Sénégal ak diaspora nuyu nañu leen xeex jàngoro yi coronavirus ñu ànd xeex ko waaye xeex bi daanaka booy seet mu ngi soog a door ni ko waa ñi yore wàllu wér-gu-yaram waxee ndax kat jamono ji gis nañu ne wàlle bi ci lu ñu xamul ci fa mu jóge muy loolu ñuy woowee contamination kii bi communautaire bi cas communautaire yi loolu doon na loo xamante ni jamono ji daanaka mu ngi tàmbalee sampu te bu sampoo mën naa jéggi dayoo kon loolu moo tax xëy na ñu ne jàngoro ji xeex bi mu ngay soog a door tey nit ki nañu ko baaxoo daañu dem ba ci bët saalumuk réew mi ginnaaw bëj gànnaar ci Richard Toll ak fële ci diwaanu Ndar daañu ànd ak maire bu Ziguinchor muy Abdoulaye Baldé niki noonu daañu dem ba Canada bu ñu jógee Canada fekk fa kenn ci doomi réew mi daañu it dellu si fii ci Ndakaaru daal di ànd ak kenn ci ñi nga xam ne yàlla nattoon leen woon jàngoro ji waaye may na leen ak tan ak wér ba ñu daal di cay génn ngir ay seede ak anam yi nga xamante ne ni loolu mooy war a doon taxawaayu doomu aadama yi ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jot a am te ba nëgër ni jombagul kenn ndax kat ku jéggeegul xamoo ana lan mooy sag mucc waaye tey daañu ànd également ak professeur El Hadj Songe Diouf ci waxtaan wi ak lépp loo xamante ne nii dana yitteel askan wi ci xeex jàngoro coronavirus ak doxalin bi waaye nañu ko baaxoo laata ñuy tàmbali la ñuy delluwaat ci màkkaanu jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ngir xool tolluwaayu jàngoro ji ak kooki di directeur de cabinet bu ministre bi di docteur Aloyse Waly Diouf ci tolluwaayu jàngoro ji ci bés bi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim ci téeméer ak juróom-ñetti test yi ñu def juróom-ñaar ñoo ci positif maanaam ñaari cas contact yi jaxasoo ak ñu yore doomu jàngoro bi ak juróomi cas communautaire juróom-ñett si ñi ñu hospitalisé woon wër nañu bésu tey ñi nga xam ne ñoo des ci hôpitaux yi ñu ngi am tan ci bésu tey bi dalee ko ci cas bi nga xam ne moom la Sénégal njëkk a am woññ nañu téeméer ak ñeent fukk ak ñeenti cas téeméer ak fukk ak ñett ti cas wër nañu ñaar ñu ñàkk seen bakkan benn bu ñu évacué mu des téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñetti cas ci suñu structure hospitalière yi ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi woo askan wi ñu sàmmoonteeg digle yi nga xam ne moom la ñuy joxle professeur salaamaaleykum. waaleykum salaam Khalifa. am mbégte ànd ak yow ci ànd xeex bi. lii di coronavirus. waaye phase bi ñu toll professeur mooy phase bi nga xam ne daanaka ci la cas communautaire yi di tàmbalee jéggi dayoo muy lu waa Kër Docteur ragal muy lu ñuy artoo askan wi. lan moo ci sa gis-gis bu njëkk laataa ñuy wéyal waxtaan bi. waaw gis-gis bu njëkk bi mooy boo ko seetloo ñu bëri. fan yi nga xam ne waxoon nañ ne mu ngi mel ni mu ngi wàññeeku lim baa ngi wàññeeku ñu bëri da nga doon ragal sax ñu bàyyeendeku maanaam te cas communautaire yi moo gën a doy waar li nga xam ne mooy cas yi jógee bitim réew parce que cas yi jógee bitim réew nguur gi teg na ay matuwaay yoo xam ne ku ñëw daañ la jël def la fañ la war def caytu la càmbar la boo diir bi jot fukki fan ak ñeent yi nga dellu waaye wàllante bi nga xam ne mooy wàllante suñu biir boobu daf ñoo war a tiital waaye tiital bi li mu war a jur mooy ñu xam ne ba léegi dañu war a gën a taxaw pour xeex mbir mi donc ñu yokk fàggu bi ñu yokk ndëgërlaay bi ànd ak respect maanaam lii nga xam ne mooy waa kër docteur yi moom la ñuy digtal wax dëgg yàlla ñu wàccoo ko parce que loolu moom mooy lu doy waar ci téeméer ak fukk ak ñett yi nga xam ni yàlla dogal na wér nañu bokk na si ñoom Mohamed Sarr tey dana indi ay seede ci anam yi nga xamante ne nii noonu la dundee jàngoro ji ba ci ba mu génnee l'hôpital Mohamed Sarr salaamaaleykum. maaleykum salaam Khalifa maa ngi lay ziar. alors Mohamed Sarr ñu ngi lay ndokkale di la dalal ci ITV ànd xeex coronavirus eh bien jàngoro ji bi nga ko amee ak jamono ji nga xamante ne ni yàlla dogal na wér nga tey ji ñu bëgg ci waxtaan ba mu doon am njàng ak njàngale ci biir askan wi
waaye bëgg nañu xam rek ci anam yi nga xamante ni xëy na noonu nga njortee ne noonu la jàngoro ji dikkee. waaw maa ngi lay jaajëfe Khalifa li may tàmbalee wax rek mooy jàngoro ji maanaam comme beneen sénégalais comme sénégalais yëpp des fois da nga koy dégg ci télé toog sa kër. way Mohamed Sarr di wax ak ñun fii ci Ndakaaru muy kenn ci téeméer ak fukk ak ñett yi nga xam ni yàlla dogal na amoon nañu jàngoro ji waaye yàlla def na saafara ndax mujj nañoo wér tey ji nag daañu jàng ci la nga xamante ni moom mooy ay jaar-jaaram waaye tamit anam yi nga xamante ni noonu la ko dundee ndax gis nañ ni professeur du ñàkk ba moom dina ko wax léegi liñ ci gën a ragal jamono ji wala liñ ci gën a njort mooy loolu ñuy oowee stigmatisation ci koo xamante ne nii xëy na sax dañ la jëlse ndax am nga responsabilité oote ne am na lu may yëg sama yaram mu niru ma li ngeen wax ne noonu la jàngoro ji di feeñee. dëgg la waaw di rafetlu déjà moom Mouhamed Sarr li nga xam ne def na ko parce que ni ñu koy waxee suñu société bi ni ñu koy waxee ci wolof maanaam tam dëmu daf leen gaaw donc ba tax na moom mi nga xam ne amoon na doomu jàngoro bi moo am fi taxaw wax ne amoon na ko waaye yàlla def na ci xéwal ba nga xam ne dal na ak sagoom ak wërgu-yaramam loolu vraiment dañ ko ci félicité di wax askan wi ne wax dëgg yàlla lii moom newul feebar boo xam ne dafa ànd ak gàcce parce que bu ñu xoolee ci bitim réew sax gis nga fi mu nekk nii jamono yi ñuy wax ki nga xam ne moo di Boris Johnson nga xam ne moo jiitee gouvernement wu fële ca Angleterre mu nga tëgg ca l'hôpital ñu koy ñaanal yàlla fëgg ay noppam ba mu jóg ci jàmm ak salaam kon nag bu fekkee ñooñu lay dal ñu war a xam ne lii dafa jombul kenn aw mbas la loo xam ne yegsi na ci askan wi te mën naa dal koo xam ku nekk kon nag dañ ko war a jàppee ni koo xam ne feebar moo ko dab te feebar bi amul kenn ku mu jomb te itam anam yi nga xam ne noonu la lay dikkee xam naa dina ci dugg moom mais pour sax mu wax la ne exactement ci situation bi laa ko jël dina doy waar parce que da ngay ubbi buntu oto téeméeri nit ubbi nañ buntu oto ba nga laal buntu kër junnee nit laal nañ ko am na ko yor kon dafa mel ni loo xam ne wax dëgg yàlla kenn mënta wax ne mën naa ci mucc li nga mën mooy matuwaay yi nga xam ne moom la waaye kër docteur joxe nga wàccoo ak moom waaye amul benn xeetu boddi boo xam ne war nañ koo teg ci ki nga xam ne feebar bi dal na ko wala sax comme ni kii dal na ko ba mu wër kon nag ñun sénégalais yi loolu dañu war a wàccu ak moom parce que bëri na fi ñoo xam ne sax dinañ feebar boo loru ci Khalifa lii wax lii tax ñu ciy loru duñ sax ñemee dem kër docteur waaye feebaru sëqat sax boo ko fi amoon wax dëgg yàlla da ngay mel ni koo xam ne da ngay daal di nëbbatu te da nga war a dem faju ji parce que li ngay bañ mooy ñu di la joxoñ fu ñu la seen ci mbedd sax daal la du moyu sa kër ñu mel ni ay dem ñoo fa yeew wax ji noonu su ko defee sénégalais yi loolu dañ ko war a bàyyi parce que si bërëb sax boo sëqatee léegi ñu ne la déet nee naa kenn amatul droit soj ku soj moom booyee boo toogal sa kër ndef foo tisoolee gars yi mel ni ay Usain Bolt daw abal la donc wax dëgg yàlla kon liñ ciy jàngat rek mooy benn lii feebar bi jombul kenn ñaar yàlla def na sutura mënees nañ koo faj kon koo xam ne yëg nga mandarga yi demal ca l'hôpital ba te nga faju te yéen ñi dëkk jege ñaale ak ki nga xam ne moom dafa demoon bañ ne faju na ba wër na ba ñëw jàpp leen ni sax xëy na firnde amagul firnde bu ci wóor mais ci wàllu xam-xam am na ñoo xam ne sax ñu ngi naan kii nga xam ne dal na ko ba pare mënees nañ njort wóoragul nag ne mën na am du ko dalaat kon nag dafay mel ni sax kii nga xam ne dal na ko ba mu wër moom moo ciy gën a mucc kii nga xam ne moom dalagu ko kon nag loolu duñ koy wax rek mooy maanaam nit ñi ànd ak dal te xam ne jombul kenn te waaye bu demee ci kër docteur ya ba faju ba ñëw buñ ne wër na jàppal ni wër na mën nga saafante woon ak moom na nga doon saafante ak moom te bañ ko wax dëgg yàlla di ko boddi tigi am na sax beneen xeetu boddi konte boo xamante ne nii dafa jëm ci wàllu jugement de valeur loolu dañ si dikk léegi ak moom parce que boo seetloo comme ginnaaw jàngoro ji dañu ne na ngeen fexe fu ngeen toll di raxas seen ay loxo mën nañ kaa féetale ni xëy na ki dafa am jàngoro ji parce que daawul raxasu parce que catu loxo yu demee noonu yooyu yëpp yu am solo la nit ñi xam ne jàngoro ji ni ko professeur waxee léegi ak foo mën a nekk ak noo mën a toll ak loo mën a am ak foo mën a féete jàngoro ji jomb la kon loolu Mouhamed danañ si dikkal léegi bu sooy suñu borom en attendant ñu mën a jokkoo ak moom dafa am loo si bëgg a yokk waaw ma ne boo ko seetloo jàngoro ji sax moom dafa mel ni dafa am loo lu bëri yoo xam ne daf ñu koy jàngal parce que dafa mel ni dafa am benn xamul mu koy waxee démocratisation maanaam boo xam ne ñëpp dañoo toll parce que bu njëkk da nga naan kii am na kii amul
kii borom daraja la kii du borom daraja. kii dafa xiif kii moom dafa regg mais jàngoro bi dafa ñëw wone ne yéen ñëpp a yem fa yàlla. lañ njëkk a wax ci droit de l'homme. waaw les hommes naissent égaux. libres et égaux. waaw. en droit. te boo ko seetloo fa muy tàbbee. di laal ay premier ministre di laal ay président di laal ay député. loolu dafa mel ni jàngat la bu ñu borom bi di won ne. yéen ñi nga xam ne yéen a yaakaar ne yéen a toog ci fauteuil gën a ko ci des. dama leen di won ne jàngoro bi ba mu ñëwee ñëpp ñoo ci yem. te boo ko seetloo nag li nga wax dëgg la parce que jàngoro bi dafa ànd ak boddi. parce que boo xoolee sax ci wàllu nasaraan termes yi ñuy employé. dafa nekk ay termes suspects mise en quarantaine distanciation. confinement. moo xam moo doon loo xam ne wuute na. ak li nga xam ne wax dëgg yàlla loolu lañu sàkku suñu diggante suñu biir. absolument alors dañuy jéem a dem kon ba Ziguinchor foofu nga xamante ni fa la maire Abdoulaye Baldé nekk di ñu déglu ñuy jokkoo ak moom xëy na fileeg boobu daañu mën a dellu siwaat fii ci Ndakaaru ngir mën a jokkoo ak Mohamed ci wàllu woowu donc monsieur le maire asalaamaaleykum. maaleykum salaam Khalifa maa ngi leen di nuyu. am nañu mbégte ànd ak yow ci ànd xeex coronavirus foofu la ca Ziguinchor ga nga xam ni yow yaa ko jiite lan mooy déjà tolluwaay bi foofu la ca diwaan ba ca gox ba nga jiite. waaw Ziguinchor depuis mais Sénégal il y a un mois il y a 17 jours la ñu am suñu premier cas moo doon cas importé benn Sénégalais mu doon dund France ñëw indaale jàngoro bi wala comme ni koo xam ne jege naa yam la ak beneen tubaab boo xam ne dafa nekkoon Kapskine donc ñu amoon 3 cas yoo xam ne c'était des cas confirmés yàlla def na faj nañ leen 2 cas yi gën nañu des toujours tubaab bi mais d'après information yi ñu mujj jot am nañu yaakaar ni ko d'ici ñetti fan yi nu mën a gën ba yàlla def na si en tout cas sotti na si ndox mu sedd depuis lors les cas contacts yoo xam ne amoon nañ ko te ñu leen doon suivre defoon leen confinement ñoom ñëpp bàyyi nañ leen libéré nañ leen ñu dem seen kër parce que testé nañ leen ils sont négatifs donc jusqu'à présent suñu comptabilisation bi 3 cas moo fi amoon 2 yi sont guéris kenn moo si des amatul yeneen cas amatul ñoo xam ne dañ leen mettre en quarantaine donc di sant yàlla parce que pour l'instant suñu campagne de prophylaxie ak campagne de sensibilisation yoo xam ne def nañ ko au niveau du comité régional du comité local de lutte en tout cas ñu commencé gis ay résultats yu positifs. ginnaaw jàngoro ji bi mu feeñee ku nekk ci wàllu nga féete am na stratégie boo lal ngir xeex ko waaye barka démb rek gouvernement bi ci dogal wala ci digal lu bàyyeekoo ci comité de gestion des épidémies nee nañu léegi comité régional bu nekk moom mooy yore lu jëm ci wàllu combat bi ana loolu na ngeen ko réajuster ci ndigaluk kooki di gouverneur wala ci njiitalam wala jamono ji maire bi la moo ci wàllam. waaw ñun su mairie bi juste avant que mbir mi di xew du yegg si fii parce que xamoon nañu fatalement que d'abord am nañu ay avions yu doon jógee Sénégal yu doon jógee bitim réew di wàcc fii xamoon nañu que tôt ou tard mbir mi dina si yegg si donc balaa bi jàngoro bi di yegg si biir Ziguinchor déjà ñun au niveau de la mairie ànd si aussi ak université Assane Seck mais aussi ak le médecin chef de région muy la région médicale ak médecin district yëpp. defoon nañ déjà benn campagne de sensibilisation dajale yëpp délégué de quartier y en a 36 ci biir quartier yi professeurs yi wax leen lan mooy jàngoro ji lan moo koy indi et puis lan moo aussi yan genre comportement prophylaxie yi lañu war a am ñoom aussi ñu dellu ci biir seen biir quartier yi wax ñëpp lépp loo xam ne te boole ci ñëpp ASC yi bajolu gox yi imam yi étudiants yi élèves yi nekk ci biir quartier yi donc sensibilisation demoon na ba vraiment law fu nekk et puis la CIDOL aussi si profiter nañu pour jàppale les structures sanitaires yi fi nekk donc on a 2 hôpitaux de niveau 2 mooy l'hôpital de la Paix ak l'hôpital régional donc ci biir hôpital de la Paix ñu installé fa benn centre de confinement boo xam ne mairie bi mu indi ay jumtukaay jox leen mais aussi le district de santé district sanitaire boo xam ne moo nekk si Ziguinchor ñu tuddee ko hôpital Silence ñu jox leen ay jumtukaay yu bëri yoo xam ne aussi ay coopération décentralisée lañ ko amoon à travers la Finlande donc bu ngeen nga jégal ñu tuuti bu fekkente ni dina jàppandi si yow parce que comme ngelaw li dafa xaw a bari li nga am na solo trop mais dégguñu bu baax pour ak ngelaw li bu fekkente ni mën ngaa fatu tuuti rek foo xam ni ngelaw li du agsi si yow comme ça li ngay wax mu am solo trop
waa Ziguinchor waa Sénégal ak mboolem àdduna waa diaspora bi dinañ ko gën a mën a dégg kon si kanam tuuti daañu dellu siwaat ak yow fekk ñu xaw a sore yi ngelaw li tuuti bu ko defee dégg-dégg bi gën a neex kon ba tey ci ànd xeex coronavirus sànq ñu ngi doon waxtaan ak Mohamed Sarr ngir mu àgge ñu anam yi nga xamante ni noonu la dundee jàngoro ji li si am njàng ak njàngale ngir mu doon njariñu Sénégal ndax ni ñu ko waxee si njëlbeenu jotaay bi gis nañu ne jamono ji cas communautaire yi xëy na mooy liy soppi xar kanamu xeex bi nga xamante ni daanaka dafay soog a door bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ni bàyyeekoo na ci waa kër docteur Mohamed Sarr ndax yaa ngi fii. waaw maa ngi fi Khalifa maa ngi lay dégg connexion bi moo xawut stable daal. très bien alors Mohamed li ma la laajoon sànq xëy na ni ko prof waxee dina xaw a jafe parce que jàngoro ji kenn xamul fan la nekk kenn xamul nu mu demee mais tey ji yow ci wàllu origine beeg yu ni méngool lan nga si jàng wala am nga si lu la leer. waaw mooy li professeur wax te yow si sa njëlbeen si sa ba ngay tàmbali wax nga ko mooy jàngoro bi daanaka kenn mënul wax ni mucc nga ci wala di nga ci mucc. loolu daal mooy première évidence bi mooy ñëpp mën na leen dal et puis c'est pas du maladie boo xam ne am na gàcce maanaam c'est pas une maladie honteuse loolu moom mooy loo xam ne retenir naa ko ci discours président keroog ba muy adressé wu à la nation c'est pas une maladie honteuse. maintenant fi may tàmbalee mooy sant yàlla ci ba ma tegee nattu ba pare def ni tey ma am tan ba war a mën a taxaw ci kanamu Sénégal di def témoignage bi soo gisee ma def ko am na amaana ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi woon tey sama place bi ma nekk du ñu doon am sañ-sañu wane seen bopp nii di wax ak Sénégal waaye man dama jàpp ni sama contribution la ci lutte contre coronavirus bi sama contribution la d'autant plus que ni ma ko dundee pour man am na ay jàngat yoo xam ne tey su ma ko partagé ni ma ko dundee yëpp su ma ko partagé am na ñu ci bëri ñoo xam ne danañ ci yoo ko tax tey ma janoog Sénégal di leen expliquer man sama situation donc jàngoro ji man maa ngi ko jëlee ci benn pays wu sous-région parce que dama nekkoon mission dama fa demoon en mission donc falaa ko amee ba ma fa nekkee sax xëy na foofu la ma gën a daaneel ba may ñibbisi xëy na am naa benn comportement bu responsable ndax woo naa sama njaboot nee leen maa ngi waajal ñëw waaye jël leen seen bagage ngeen dem seen kër maam wax sama soxna mu dem kër papaam ak yaayam ànd ak samay doom donc boo ma ñëwee sama kër laa des man rek man ak sama benn collègue bi ma demoon dool voyage ñu des sama kër en confinement pendant 15 jours waaye tamit lu beneen jàngat bi ma ciy def mooy boobu dama doon dégg lu ñuy wax ni 14 jours confinement 14 jours man j'ai fait 15 jours de confinement sama 10e jour ci laa nee ni doy na kat ma dem jëli sama njaboot parce que def naa 15 jours waaye ba may génn di dem ci yoon bi laa am sama benn xameel bi ma woo di ma expliquer benn cas boo xam ne 21 jours de confinement la def ba pare ñu diagnostiqué ko positif donc loolu ba ma ko waxee affaire bi wëlbati sama xel ma delluwaat sama kër ci laa woowaat cellule bi expliqué waat leen ci la ñu ñëw defal ma prélèvement fekk dama positif donc geste bu responsable boobu noonu xëy na su ma ko amul woon tey jii may wax ak yéen wàllu naa sama njaboot wàllu naa tamit ñeneen ba ma ñëwee maa ngi woon en confinement j'ai pris toutes les mesures de sécurité et d'hygiène donc di Sénégalais yi nii feebar bi tant que dalul da lay mel ni lu la sore tant que dalul la day mel ni lu la sore Khalifa parce que dama doon toog sama salon di seetaan naa dégg information yooyu mu nekk loo xam ne xam naa ni mi ngi fi mais xawoon moom man de dalul pour dire que jombul kenn tey jii man la suba keneen ak keneen la lu am solo mooy respecter mesures d'hygiène yi ak de sécurité yu ñu digal donc loolu laay mën a wax si njëriñ. très bien alors ñu ngi lay ndokkeel rawatina ci taxawaay bi nga xamante ni am nga ko te loolu je pense que ñi nga xamante ne ñu ngi jéem a rëcc di ut porox ndoll pour dugg si réew mi wala di ut porox ndoll pour dem si beneen région alors que loolu dañ ko tere war nañ see jàng xam ne boo ko defee sa bopp ngay njëkk a yiir sa jaboot ba doon lor benn doomu aadama leneen li nga xamante ni également dina am solo ñu xam ko sànq wax nañ ko si njëlbeen waxtaan wi mooy du une maladie honteuse boo xam ne dafa am gàcce waaye dafay jur loolu ñuy dippee boddi waaw boo daanaka dañ lay joxañ loolu yow ndax dund nga ko bi la mbir mi dalee ndax ba tey mbir mu ni mel yaa ngi jànkonteel ak moom. waaw loolu Khalifa tamit lu am solo ci dama ko dund man dama ko dund sama njaboot dund ko fii ma dëkkee dama ko dund waaye tamit su ma jëlee du recul
daa bi day nekk loo xam ne du doon mbetteel parce que sénégalais moo xaw a jikkoowoo loolu surtout maladie infectieuse moom fu ko nit déggee yow jàpp nga ni nit ku koy yor da nga koo war a moytu da nga koo war a daw te njagamaay mi ngi doon wax ni ki yor métti tam nga xëy daw ba mu yëg ko mën ngaa yokk lu koy métti te sénégalais moom xëy na benn instant réflexe de survie parce que dañu naan kële yor na ko rek donc xaaral ma moytu ko donc man loolu dund naa ko il faut dire que tamit kii bi ngay wax bi xaw ma turu wolof bi daanaka stigmatisation bi c'est réel man je l'ai vécu am na ñeneen ñoo xam ne tamit dañ koo dund te stigmatisation nekk na loo xam ne yow après da ngay nekk hôpital sa xalaat yëpp mi ngi si sama koñ su ma fa delloo nu ñu may xoolee parce que ba ma fay jugee kat commencé woon nañu di ma xoolee noonu ba ma fay jugee wax ji commencé na jub ba ma fay jugee nit yi ñu ngi naan waa ji de foog ñu moytu ko ba ma fay jug ñu ngi la koy xoolee parce que xool dafa diis professeur Songe bu nekk sa wet man xam na li ma wax le regard il est lourd parfois nit ki dana la xool ba nga yëg ni kat ni man sama yaram bi fasu na te xool moo koy waral donc man damaa dund loolu personnellement fii ma dëkkee te am na ñeneen ñoo xam ne tamit dund nañu lu ni mel donc encore di ñaax sénégalais di leen woo di leen wax ni feebar bi kat mën na dal ku ne nekkul loo xam ne te ñu ngi koy méngaleeg loxo yu ñu ngi wax ni kat da ngaa war a raxasee loxo baax na trop na ñëpp di raxasee loxo fu ñu toll waaye nga am ko taxul ni da ngaa salte loolu tamit c'est très important ñu wax ko tout à fait parce que ñu ngi réseaux sociaux yi des fois je vois parfois gars yi di wax ni ñii dañoo salte ñu ko am ñi nekk bitim réew ñun ñoo leen gën a set question de salte parce que jàpp naa ni su fekkoon ni salte la rek am na ñu bëri ñoo xam ne dañu am donc loolu tamit day baax ñu xamal nit yi ni loxo bu salte loxo boo xam ne doo ko raxas saa su ne mën na tax nga am feebar bi waaye du loolu rek a tax nit am feebar am na yeneen feebar bi mën na la dugg si yeneen fànn donc am na solo parce que médecin yi à ce niveau là jaar nañ fii ñu yaatal ko gars yi ñu ci xam am na médecin yu bari yu fi jaar bokk na si li nga xamante ni wax nañu ko li tax ñu raxasloo nit ñi seen ay loxo mooy ne mën nga laal bërëb boo xamante ne nii jàngoro ji mu nga fa mën ngaa nuyoo bi moom weesu nañ ko mën ngaa teg sa loxo sax foo xamante ne nii jàngoro ji mu nga fa boo jëlee sab loxo boobu amee jàngoro ji laal ko ci sa kanam moo xam fépp am mycose yi moo xam sa gémmiñ wala sa bakken wala say bët jàngoro ji mën naa dugg si yow loolu moo waral ñuy wax na ngeen raxas seen ay loxo waaye du càggan ka ni ñi salte wala ku salte rek da ngay am jàngoro ji wala salte mooy joxe jàngoro ji foog naa ni jàngoro ji bu doon ñàkk cet moo koy joxe am na ñoo xamante ni fa ñu nekk moo gën a aseptisé fii ñeneen nekk te ala kulli xaal jàngoro ji mu nga fa ndax boo demee professeur réew yi tugal yi par exemple boo fa demee guddi gi dañuy karcher mbedd yi raxas lépp ba mu set lépp aseptisé te terewul la mu fa rey si ay doomu aadama rey ko fii si diwaanu Afrique n'est-ce pas boo am na bërëb yoo xamante ni boo fa demee ñu nga salte wala ñu ngi dëkk si booru mbalit loolu am na si réew mi am bërëb yoo xamante boo fa demee ndox yaa ngi tàcc loolu am na si réew mi te dara okku leen kon li nga xamante ni moo tax ñu ne dañuy raxas suñu loxo mbiru précaution mooy li nga xamante ne moom moo si ëpp solo foog naa ne loolu c'était important ma seedeel la ni médecins yi fi jaar yëpp xamle nañ ni taabal ji sax bu fekkente ne nii man am naa ko daal di fii sëxët bu fekkente ne sécrétion yi mu ngi fii ku si teg sa loxo également boo raxasuulee mën naa dal ci sa kaw léegi li nga xamante ni xëy na moom mooy wàllug paj mi ak wér gi am na solo waaye li nga xamante ni moom moo ëpp solo mooy fàggu ba épreuve bi nga traversé xëy na yéene woo ko sénégalais yi moom moo waral tey sa teewaay fii Mouhamed Sarr. dëgg la soo gisee sax ma wax loolu. dama nekk hôpital nekk boobu ma feebar bi dalee ma nekk hôpital benn instant ma nekk si réseaux sociaux yi nekk si benn groupe WhatsApp gis ko publier benn message xëy na sax kooku ba mu ko doon wax dara wax mais si message bi mi ngi wax ni premier ministre bu Angleterre de bu Grande-Bretagne de ñun africains yi ñoo ko gën a set di wax ni ministre de la culture bu France bu ko am ñun africains yi ñoo ko gën a set donc mu mel nii dañuy méngale feebar bi ak ñàkk set loolu laa bëgg a déconstruire pour wax leen ni kat ni nit ki mën na am feebar bi mais taxul nga salte
donc foofu laay waxee mais je suis parfaitement d'accord que mesure d'hygiène yi raxas loxo moom fu waay nekk da nga koo war a di ko def saa su nekk. dafa am solo loolu mooy tax ba ñu mën a éviter contagion rapide bi. très bien alors Mohamed Sarr gis nañu ne jamono ji cas communautaire yi xëy na moo gën a jur njàqare si waa Kër Docteur ana yow ban commentaire nga siy def pour gën a yee ñi nga xam ne ñoom ñooy Sénégalais yi parce que eh bien comme ni ko olof yi di waxee am na mbir yoo xamante ne nii ñi ko mos rek ñoo la mën a wax ana lan la nirool. waaw loolu am na cas communautaire yi daanaka boobu dafa commencé bëri Sénégal te loolu def na indi na njàkkare ci population bi maintenant man dama jàpp ni cas communautaire il faut des solutions communautaires man loolu laa jàpp dama jàpp ni solution communautaire maanaam mooy duñ ko bàyyeeg mu doon mbirub nguur du doon état bi rek dañuy xaar mu indi ay mesures maanaam nit ku nekk yow ci sa wàllu bopp war nga mën a lutter contre le coronavirus à ta manière à ton niveau lu am solo la pour man cas communautaire yi il faut que les acteurs communautaires mooy maanaam ñu nekk ci communauté bi acteurs yu nekk ci communauté bi ñu mën leen impliquer dans la lutte contre ce coronavirus là quand je parle d'acteurs communautaires sama xel day dem ci association yi sama xel day dem ci imam yi sama xel day dem ci bi ñoo war a mën a def ce travail de proximité au niveau des communautés. C'est bien de sensibiliser mais dafa baax tamit ñu dem auprès de ces communautés-là gën a waxtaan ak ñoom te loolu ñu dëkk ak communauté bi nekk ci biir communauté bi pour man ñoo mën a porter ce message là. Très bien kon Mohamed prof bu fekkente ni amul loo si bëgg a laaj. yaakaar naa mën nañu ko yeewu di saluer courage am rek encore une fois. oui di ko masawu ci jàngoro bi nga xam ne daloon na ko. te li mu def rafet na parce que dina tax sénégalais yi xam ne mbir mi mën nga koo am wër péng dellu ci li nga nekkoon. waaye li mu ko waxee li ci dis mooy ba ci bët yi ak nit ñi ni ñuy nekkee ak moom gis nga xeetu boddi bi mu la wax moom moo fi nekk. kon na témoignage bi mu def na tax gaa ñi gën a yeewu te xam ne wax dëgg yàlla lii mënees na cee faju mënees na cee wër li am solo rek mooy nga xam ne moom la ñu tegoo ñu wàccoo ko bu mot sëkk. jërëjëf kon jërëjëf Mohamed Sarr ñu ngi lay gërëm di la sant alors professeur dama bëgg balaa ñuy delluwaat Ziguinchor bu fekkente ne ni maire bi fàttu na li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu stigmatisation dañu gis ne loolu du loo xamante ni rek si jàngoro ji la feeñ ci Sénégal mais tey jii ku amoon problème ak police sax boo fa fanaanee ñaari fan boo ñëwee même bu dee lañ la doon tuumaal lañ la doon jiiñ yoon bàyyi naka du tere di nga gàkk dina la topp loolu dafa mel ni suñu gis-gis la waaw suñu nekkin la ñun noonu la ñuy nekkee toujours ki nga xam ne dafa am loo xam ne wàcc na ci moom muy kaso muy ay xeetu jàngoro ak nu mu mënti doon dañuy faral comme ni ñu ko waxee ñu koy boddi waaye loolu nag donte ci ñun la bokk loo xam ne la ab góom la parce que loolu bokkul ci vraiment li nga xam ne rafet na ci suñu nekkin ni ñu nekkee suñu diggante suñu biir kon nag yu mel nii bu ñëwee dafa war a tax parce que nee nañ mbas boo ko gisee muy mbas muy lépp loo xam ne fitna la jur xalif waroo cee génn mel na nga xam ne noonu nga meloon maanaam am na ay jàngat yoo xam ne ci ni ngay nekkee yow da nga ko ci war a jëlee parce que bu fekkee mbas daf fi jaar rek jàll te bu jàlleek jàmm ñu koy ñaante mu gaaw soppiwul dara ci suñu nekkin soppiwul dara ci suñu jëfin soppiwul dara ci ñi nga xam ñun nu ñu toogee wax dëgg yàlla dafay mel loolu amul benn njëriñ kon nag mbas bi lim ñu jàngal mooy nañu bàyyi boddi parce que boo déggee sax moo wax la ci nasaraan démocratie mbas bi dafa ñëw wone ni moom xàmmewul borom daraja xàmmewul kilifa diina xàmmewul président de la république xamul béykat ba xamul maçon ba maanaam ñëpp lay yemale kon nag jàngat bi mooy wax dëgg yàlla war da am benn xeetu boddi ndax lii nga xam ne yegsi na amul kenn ku mu jomb mesure communautaire yi nag dañ ci war a gën a taxaw parce que am na phénomène boo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel xalif mais dama toog di ko observer mooy boutique yi maa ngi koy wax sax sama borom boutique ma ne ko fii ñi fi daje dañoo bari te gisuma nga teg siwo gisuma nga teg saabu gisagoo ko benn boutique Ndakaaru te foofu mais fa la ñëpp di daje xalif ku nekk ngi dugg ku nekk ngi génn ku nekk ngi dugg ku nekk ngi génn rawatina sax bu heure bi di waaj jot boo ko seetloo xaw ma ndax fii am na fi mais boo ñëwee en banlieue buñ ne 19h40 19h50 da ngay gis fukki nit dawandoo tàncarandoo parce que dañuy def les derniers achats avant heure couvre-feu bi di jot donc mu nekk loo xam ne dafay indi benn sorte de rassemblement boo xam ne dafay favorable pour que virus bi di propager
li ñuy tere la bokk. te li ñuy tere la bokk. mais nit ñi dañ fay daje jaay ma. kon ñu koy ñaax autorités yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu borom boutique bu nekk mënees naa teg benn panne ndox teg benn saabu boo xam ne ku ñëw bala moo dugg. mu raxasu yow dina la aar yow mi nga xam ne yaay borom boutique bi. waaye dina aar ñi nga xam ne ñoom ñoo fay dugg. gis naa ñuy sol gant may leen gant baax na waaye da nga leen déglu ñi nga xam ne borom xam-xam yi lañ ci wax parce que gant bi bu fekkee am na doomu jàngoro bu ngi ci kaw. yow mi nga xam ne yaa ngi ko sol du la laal waaye ki nga xam ne yaa ngi jël xaalis di ko jokkalanteeg moom yaa ko koy jox. te itam boo defee nii di dindi gant bi bu fekkee tooke bi mu ngi woon ci kaw gant bi da ci nekk. kon li gën a efficace mooy ngay raxasu foo toll. yow mi nga xam ne boutique bi mënoo génn toujours dem di raxasu. mais tegal gel solution hydroalcoolique bi. ngay raxasu kuy dugg ci boutique balaa moo dugg na nga ko ñaan wax dëgg yàlla mu raxasu ensuite li ministre bi wax. am na solo. mooy masque bi. bu fekkee wax dëgg yàlla mën nañ cee góorgóorlu te comme borom xam-xam yi wane nañ ni jarul ngay jëndi masque 10 000 ak masque 15 000. ndaxte doomu jàngoro bi ci ni mu toll masque ordinaire yi mën na koo téye ba nga xam ne du yegg si. kon yaakaar naa mën nañ ko wuti. am na ñoo xam ne sax ñu ngi koy defar di ko jaayee ñeent fukk ñi ko jaayee fanweer. kon maanaam ku nekk mën na cee jot yaakaar naa donc dañ war a jël li nga xam ne mooy wàllante bi ñuy def suñu biir. moo gën a diis sax. wàll bi nga xam ne ci biti lay jóge waaw parce que ñun suñu nekkin wax dëgg yàlla dañoo xaw a sàggan tuuti. absolument kon ñu dellu Ziguinchor fekki le maire Abdoulaye Baldé asalaamaaleykum. Aleykum salaam. Voilà, monsieur le maire, c'est mieux. On a un meilleur confort d'écoute. Mohamed Sarr koo xam ne mi ngi ñaar nekk suñu débatteur donc maa ngi leen di gërëm si en tout cas cette invitation bi ñu seen téléspectateurs yi. ñu ne foofule ca Ziguinchor ni nga ko waxee léegi defal nga ñu situation bi mais am na ay matukaay yoo xamante ne ni jël ngeen ko moo xam ci wàllug marché yi ak yu ni méngool lan mooy tolluwaay bi est-ce que ñu ngi wàccoog moom est-ce que am na suivi foofule ca diwaan bi ak nu mu tëddee. Effectivement comme ni ko waxee si njëlbeen rek au niveau de Ziguinchor après que cas bi apparaît au niveau du Sénégal xamoon nañ ko fatalement dinañ fi yegg si donc si diggante bi ñu jël ay mesures yu bare d'abord première mesure bi comme ni ko waxoon sànq mooy renforcer le plateau technique médical si trois hôpitaux yi mais aussi def sensibilisation si délégué de quartier et communautaires yi nekk si biir quartier yi mais aussi ñu boolee si benn campagne de désinfection donc marché yi nekk Ziguinchor yi dañ leen désinfecter tous les lieux publics les services publics comme les télévisions ak yeneen rajo yi fi nekk yëpp la gare routière bu pare marché yi foofu foo xam ne yaakaar nañ que nit dina fa ñëw donc nit ñi nañu fa dajaloo ñu désinfecté bu pare def fa ay jumtukaay yoo xam ne nii ñu ñëwee balaa ñu dugg ci biir lieux yooyu dañuy raxasu donc après la situation aussi ñu ànd ak l'université Assane Seck def benn campagne de sensibilisation ci rajo yi yëpp dans toutes les langues nationales pour wax nit ñi ban problème ban jafe-jafe la ñu am à travers cette maladie boo xam ne amaguñu fajam donc je pense que ce sont toutes ces actions yoo xam ne dañ si impliqué ñëpp dañ si impliqué université yi fi nekk des médecins chefs des districts ak bépp relais communautaire bu nekk si biir Ziguinchor ñëpp sensibiliser leen ba si xale yi y a un conseil communal des enfants donc ñooñu ñëpp si sóobu si combat boo xam ne bon combat wu ñëpp la donc yàlla def na depuis 17 jours bu ñu amee les 2 premiers cas mooy ñaari cas importés ak benn cas contact depuis boobu bon ñëpp ñoo xam ne dañ leen confiné woon yàlla def na si sorti na si ndox bu sedd bu léegi amaguñu beneen cas amaguñu cas communautaire comme ni ñu koy déggee feneen donc di saluer encore une fois la maturité des populations parce que ñu ngi respecter le couvre-feu di saluer aussi le professionnalisme des services de santé mais aussi pour des services administratifs la police la gendarmerie gouverneur bi en tout cas il y a une synergie parfaite entre tous les acteurs population aussi ils sont assez sensibilisés dem naa say kër yu bëri balaa ñu doon dugg si kër yëpp da ngay gis ni day am paan bu am ànd ak eau de javel te loolu aussi je pense moom la ñu def tout dans tous les lieux publics donc dem naa si ay villages yoo xam ne aussi à l'entrée comme à la sortie du village dina la nga raxasu donc vraiment je pense que campagne de sensibilisation ça a été bien mené et loolu moo tax ñu am résultat ñu am. kon mën na jàpp ne comme yéen amagu leen cas communautaire est-ce que am na beneen doxalin wala beneen renforcement ngir mën a espérer endiguer ko foofule ci gox ba.
waaw renforcement mooy di saluer mesures yoo xam ne jël nañ ko dem mooy des mesures qui nous permettent de limiter les déplacements si diggante de ville en ville de département de suñu déjà campagne boo xam ne dem nañ ko je pense que permettre de très sincèrement de juguler le problème et am ay résultats satisfaisants parce que lépp cas contact bi fi amoon yàlla def na amoon ils sont devenus négatifs donc amatuñu benn nit boo xam ne confiné nañ ko on a eu juste des cas suspects nga xam ne si pays environnants yi la jógee xam ne que Ziguinchor c'est une région frontalière on a déjà 3 pays yoo xam ne dañu jege Guinée-Bissau bi le coronavirus est déjà présent là-bas te ñun suñu structure de santé moo gën a développé dëkk yooyu mais aussi am na la Gambie et la Guinée-Conakry yoo xam ne aussi soriwul fi donc je pense que lu ñu mën ci def mooy renforcer la surveillance au niveau des frontières il y a 17 points aussi bien sur les frontières terrestres que les frontières maritimes parce que aussi am na ay napp xam ne les pêcheurs yoo xam ne dem nañu ko en campagne pendant depuis quelques mois ñooñu aussi ñu ngi leen di xaar ñu dellu si à peu près 200 pêcheurs yoo xam ne dañu dellu si sur les côtes Casamance mais loolu yëpp jël nañu ay jumtukaay jël nañu ay matukaay pour que bu ñu ñëwee des services de santé mën leen dalal mais surtout le point d'achèvement boo xam ne war nañ ko am jafe-jafe yi mooy rawati surtout frontière suñu diggante ak Guinée-Bissau di saluer quand même le professionnalisme des services de santé yi nekk foofu au niveau de la frontière parce que ils ont eu à refouler quelques cas suspects maintenant la porosité des frontières faut que dañuy ragal nit ñi jógee foofu ñëw bu fii naan dañuy faju parce que suñu plateau technique médical du Sénégal c'est au niveau de Ziguinchor xam ne on a l'université la faculté de médecine et on a des professeurs qui sont de nom des professeurs des infectiologues et des pneumologues peut-être que nit ñi dinañu am en tout cas tentation ñëw fii au niveau de Ziguinchor mais en dehors de ça sincèrement la population est bien sensibilisée il y a une bonne synergie entre les services administratifs mais aussi les services de santé et les autorités locales donc la population yi ASC tous les relais communautaires vraiment sont ensemble pour lutter et les populations sont assez sensibilisées dans toutes les langues nationales on a fait des émissions pour voir la lutte coronavirus bi donc loolu am solo la loolu moo tax aussi ñu am peut-être résultat yi mais il faut continuer cette sensibilisation il faut continuer le combat parce que c'est ça qui fera que ñu am résultat encore bon éradiquer am nañu yaakaar ni que loo xam ne moo fi des mooy l'expérience en traitement am nañu yaakaar ni que vendredi bu ñu defee les derniers prélèvements peut-être que on sera une région où il n'y aura pas de coronavirus en tout cas di ñaan yàlla rek loolu wéy. balaa ñuy jeexal rek monsieur le maire xam nañu ne bon foofu la ca bët saalum réew mi xëy na amoon daanañ fa faral di nemmeeku ay yëngu yu ni méngool ak waaye fu bi nga xamante ne ñu ngi woon ci côté yooyu est-ce que loolu jamono ji mën nañ ko considérer comme handicap est-ce que li nga wax sànq ne porosité frontières yi xëy na moo leen xaw a préoccupé sàkku ndimbal lay méngool pour ñu gën leen dooleel ci wàllu woowu. Oui, bon, ça peut mais en fait, il y a une accalmie. Il y a une accalmie. Et je pense que nous, comme nous, dans la rébellion, c'est vrai que diable là. Mais je pense que dans le cadre de la lutte, bon, comme les moments où on est venu sur le comme vraiment des grands collègues, bon, comme les moments où d'or, appel mon don là, c'est vrai que mon don renforcer mesures. Parce que c'est vrai que une frontière, c'est pour eux. Ñun boo jëlee Ziguinchor il y a 17 points d'accès yoo xam ne soit sur la frontière terrestre ou les frontières maritimes donc yooyu dama doon sakku bon déjà gouverneur tout le monde les services de sécurité sont assez sensibilisés ak les services de santé yoo xam ne ñoo si nekk donc déjà dotés de tout le matériel ak thermoflash ak yeneen yi donc dama doon ñaan rek continuer de renforcer le dispositif puis mais aussi on a sensibilisé les villages donc les étudiants les élèves ñu nekk zone boobu ak tous les relais les maîtres d'école yu fa nekk wax mel ni que chaque fois qu'il y aura sans faire la délation mais chaque fois qu'il y aura en tout cas une personne étrangère qui viendra là-bas de signaler ça au comité pour que ñu mën a jël suñu ay matuwaay pour que transmission du cas importé yi bañ fi amaat donc je pense que tout le monde est sensibilisé et gis naa ni même si village yi boo demee surtout dans ces villages frontaliers léegi gis ni que ils ont déjà les comités
boo xam ne installé nañ ko. Il y a les jeunes, les étudiants à l'entrée, à toutes les sorties des villages am nañ fa ay ñoo xam ne ñoo fa nekk. Donc wax nañ leen aussi ñu signaler ne am na ay cas surprise ci zone boobu pour que ñu mën leen jël en charge le plus rapidement possible pour que transmission des cas mais aussi surtout les transmissions communautaires boo xam ne amaguñ ko fi encore. C'est un phénomène qu'on ne connaît pas encore ici. Mais il faut que ñu renforcer le dispositif bi, il faut ñu renforcer la sensibilisation mais aussi les mesures de prévention pour que nit ñi bañ a am loolu. En tout cas ñu ngi sant yàlla ba léegi. jeexal pour Yewwi la monsieur le maire eh bien jamono ji lan mooy li nga xamante ni xëy na au-delà de ñi nga administré moom nga bëgg jox comme ndénkaane ci mbooleem askan wi lay déglu. waaye te su ma dénkaane moo doon d'abord saluer le courage de Mohamed Sarr moo xam ne ñëw na témoigner ni ko feebar bi am nu amee feebar bi mais aussi di wax Sénégalais yi ni que mbir mi pour rectifier c'est vrai que boo ko amee parce que da nga santé mais boo ko amee c'est que peut-être da nga nekk en contact avec une autre personne boo xam ne am na ko mais nga laal foo xam ne c'est une partie ou bien un métal souillé boo xam ne dina ko transmettre moom mooy respecter la distanciation sociale. lu tax ñu ne nit ñi ñu waxante tout le temps parce que mën nga laal benn affaire balaa nga laal sa nopp sa gémmiñ ou bien sa bakkan peut-être que boo raxasoo si diggante bi di nga rey virus bi. Donc dañuy respecter les règles de distanciation sociale surtout éviter rassemblement yi mais aussi respecter loo xam ne moom la leen docteur yi di digal mooy ñu raxasu tout le temps mooy en tout cas bañ a dem ci ay dajaloo yoo xam ne c'est donc bu ñu respecter ku nekk bu respecter les mesures d'hygiène et de distanciation sociale am naa yaakaar ne que dañuy mën a juguler feebar bi parce que feebar bi kenn mënu ko faj. Pour l'instant, c'est vrai qu'il y a l'espoir avec la chloroquine, mais je pense que contamination bi nu muy demee bu ñu amee ay cas yu bëre dootuñu leen mën a faj donc ñu ñaan yàlla rek boobu bañ a am Sénégal mais du ñaax Sénégalais yi ñu renforcer disposition di ñaax aussi di compter si suñu ay collègues maires à des dispositifs yoo xam ne war nañ ko def il faut ñu associer ñëpp ñu associer bajenu gox yi wàcc si quartier yi wax ak ASC wax ak les imams, les étudiants, impliquer tout le monde dans la lutte pour que ñëpp dugg ci kër yi sensibiliser mais aussi le comité de veille xam ne nañu permettre ñëpp ñoo xam ne ñu ngi vivre dans ta commune ñu mën a en tout cas qu'ils soient assez sensibilisés aussi jox leen ay matuwaay yoo xam ne ñu ko jëfandoo moo ñu mel ni ay gel hydroalcoolique ñu mel ni ay saabu ñu mel ni ay eau de javel yoo xam ne bu ñu ko jëfandikoo am nañu yaakaar ne dinañ am ay résultats yu baax. jërëjëf Abdoulaye Baldé maire bu Ziguinchor ñu ngi lay gërëm di la sant ci tolluwaayu jàngoro ji foofule ak xeex bi gis nañu ne professeur jéego yi am solo foofu ca Ziguinchor ndax ñoom amaguñu cas communautaire je pense que bu fekkente ne nii gën nañoo teengal xeex bi. waaw mën nañoo ragal ne fii lu néew ñoom daañu ko mujj indiqué. waaw mais nag bu ñu baissé la garde. parce que Ziguinchor xam nga toujours fa lañ xaw a yaroo ñun. ville cosmopolite la maanaam dëkku dox daje la. comme ni mu la ko waxee yaa ngi am Gambie yaa ngi am boo par exemple Ziguinchor ak Bissau. Guinée Bissau 25 kilomètres la. donc yaa ngi am Gambie yaa ngi am Guinée Bissau côté bële yaa ngi am Guinée Conakry. donc maanaam ñi fay daje. dafa xaw a kii daal dañoo xaw a bari. te fi ñu cosaanoo fi ñu askanoo xaw a bari. kon nag bu ñu baissé garde bi ñu ngi koy ñaax wax dëgg yàlla xam nañ ne mu ngi ci sax mais mu gën a dëgër. parce que wax dëgg yàlla dëkku dox daje la nit ñi fu nekk la ñuy jógee. te frontière yi nee la 17 ñoo am maanaam 17 yoo xam ne officiellement moom lañ xam. mais man mi fa def lu bot ñaar fukki at xam naa ne fi nga mën a jaar bu dugg Ziguinchor bari na lool parce que àll bi dafa yaatu géej gi dafa yaatu. kon nag nañ dimbale waaye kaaraange yi surtout. ñoo ko mën a accompagner dans son action de maire moom. pour que vraiment surveillance bi ci frontière yi mu gën a am dëgër laay. très bien ñu ngi lay gërëm di la sant kon monsieur le maire Abdoulaye Baldé kon jot nañu dem ba ca Canada dañ fa fekk see Aïssatou Ngom mu ngi ci Canada ngir àgge ñu tolluwaayu jàngoro ji foofu la ca réew ma waaye tamit ni nga xamante ni xëy na mooy digganteem ak am réewam ak jabootam fii ci jamono ji nga xam ni dégg nañu jàngoro ji te mu fekk ka àll asalaamaaleykum Aïssatou. waaleykum salaam Khalifa maa leen di nuyu. jamono ji foofu ca Canada la mooy tolluwaayu jàngoro ji ni ngeen koy dundee foofu. fi mu nekk maladie bi Canada ñu ngi ci 19 176 cas à peu près 19 176 cas. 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 19 176 cas.
te am nañu 455 décès tey mooy li journée tey bi 455 décès am na 465 personnes yoo xam ne wér nañu ñoo ngi seen kër donc fa la ñu toll présentement pour une population bu 37 millions à peu près d'habitants mais man province yi ma nekk maa ngi province de Québec ñoo ëpp cas Canada parce que ñun juste Québec rek si 19 000 cas yi ñoo 10 000 cas yi ñun ñoo ko moom ñoo ko yor donc mu ngi noonu fi mu nekk yi fi moom c'est de l'inquiétude pour tout le monde ñëpp a ngi toog seen kër yi confinement total ñu ñaa ngi seen kër yi toog ñu ngi jël nouvelles yi une journée à la fois même ne mën naa la wax des heures à la fois dépendant du gouvernement bi di indi ci ay nouvelles et tout ouais. Très bien alors foofu la nga xamante ni moom mooy ca Canada loolu mooy tolluwaay bi waaye am na aussi njeexital ci seen ay activités ak xale yi ndax est-ce que ñu ngi jàngi wala nan la ñuy soppee njàng mi bu dee ñu ngi ci kër ga nan ngeen di dundee ak ñoom jamono ji. xale yi xanaa un peu compliqué parce que fi mu nekk école dañ leen tëj depuis je te dirais que le 12 ou le 13 mars lépp la ñu tëj muy école commerce restaurant à part lu ñu koy waxee ci supermarché yi pharmacie yi ñi nga xam ne pour la base li nga xam ne mënuñu ko bañ a am ñoo am droit ubbi dañu changer seen heure d'ouverture yi nombre d'heures yi ak dimanche dañ ko jël congé nombre d'heures yi aussi c'est diminué xale yi ñuy kër ga y a pas d'école fi mu nekk ñu koy waxee ci gouvernement dafa jël ay dispositions pour def ay pour xale yi étudier un peu à la maison mais c'est compliqué à part nga am ëtt sa doom génn foo si sa ëtt amul droit foo ak benn xaleem amul droit foo ak benn voisin si kër gi la ñuy toog génn foo si biti foo duggaat ci biir kër gi aucun contact à part sa famille c'est tout amul voisin amul cousin amul dara ñëpp seen kër yi toog ñuy xaar mais on n'a pas le choix parce que aussi angoisse la pour parents yi angoisse la pour xale yi parce que lu mel nii xale yi xamuñu ko fekk day def ni parents yi le fait que ñun aussi liggéeyuñu xamaguñu yëf fa la ñuy jëmee angoisse la si ñun te angoisse lay indi pour xale yi mais c'est compliqué quand même très compliqué mais am nañu chance on est en sécurité li si def dañ koy vivre au jour le jour et on va voir la suite. sori nga yaa ngi àll bàyyi nga jaboot également fii ci réewum Sénégal lan mooy jamono ji seen diggante état d'esprit bi lu nañu ko mën a nettalee. comme sama diggante ak sama famille Sénégal chaque jour damay woote man depuis fii bi ma gisee ne les gens ici ils prennent vraiment ça au sérieux confinement bi nit ñi ils le respectent je te dirais pas à 100% mais minimum à 90% ñu dañuy def attention donc man li may gis fii ak ni may agiré ak ni ma jëlee sérieux bi virus bi di toppatoo sama njaboot xool ci lu ñuy nekk ak et tout non conseil boobu laa jox suñu waa kër Sénégal parce que aussi ça m'inquiète su may xool nouvelle Sénégal j'ai l'impression que am na ñu ko jël au sérieux am na ko ñoo xam ne dañuy dégg mais du loo xam ne lu leen jëkkalu ci seen kanam la qui fait que ils sont pas assez mais maa ngi ci nekk chaque jour même je pense que dañu foog ne sama damay bëgg a dox mais non maa leen di conscientiser le plus que je peux tous les jours moyens yeeg kuy dugg kuy génn mu ngi noonu daal mais c'est pas facile. yow kon su ma la déggee dafa mel ni da nga jàpp ne xëy na waa Sénégal ni nga leen di déggee ak xibaar yi nga fiy jot xëy na ñoom jëluñu vraiment mesure bi jàngoro ji am dayo bi mu am dëggantaan jaay daal si ñenn ñi. pas tout à fait bay ñenn ñi ñu si bari moi je pense parce que damay juste exemple ku nekk ak sa famille dama leen doon wax ba au début def leen attention mais damay demoon au point que di leen expliquer jàngoro bi ni muy def ci jàngoro bi nu muy duggee ci nit en détail di ko expliquer képp ku nekk sama entourage muy sama famille Sénégal muy ay xarit n'importe qui dama leen koy expliquer da ngeen di def attention nettoyer yi mais comme ni ko def naa professeur moo ko wax sànq yëf fii ngay riche ak ngay pauvre tout le monde peut avoir le virus parce que kenn xamul fan lay duggee
mais dans le fond man Sénégal qu'est-ce qui me fait peur c'est que souvent ay affaire dama rus sama voisin dama rus sama mbokk bi wala lii n'importe qui mën a dugg si kër yi dañuy def attention am naa gel ou garaawul du fi yàgg xaw ma lan mais def naa sensibilisation je sais que Sénégal ñëpp a ngi wax réseau yaa ngi wax ñun ñaa ngi sensibiliser les gens mais je pense que des na je sais pas moi peut-être que j'ai pas la bonne solution mais maa ngi def lu ma mën képp ku ma xam maa ngi lay woo di la sensibiliser di la wax ngay def attention mesures yi ngay jël distance entre les gens rassemblement yi et tout moytu daal parce que lii ñu ngi dégg ñu koy wax naan ñii wér nañu ñii tani nañu on sait pas kenn xamul fu virus bi jëm daal fu mu ñu jëmee kenn xamagu ko présentement parce que on vit au jour le jour amul vaccin ñu ngi naan garab bi mu ngi tanel nit ñi mu ngi leen di wéral mais ça m'inquiète peut-être que li ma nekk mère de famille la am ay doom sama famille Sénégal sori ma mais ça m'inquiète quand même mais la famille doon nga wax ak say xarit di wax ak sa njaboot tey jii mbooleem Sénégal ak mbooleem juddub réew mi nekk bitim réew ñu ngi lay déglu mais surtout ñi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal tey ana ban conseil nga leen bëgg a jox par rapport ak sa propre vécu li ngay xool foofu li ngay gis foofu di ko nemmeeku li ngay palper parce que jàngoro ji def naa dayo bi mu am foofu amagu ko fii ci réew mi te yàlla bu mu ko fi am sax faf parce que fii peut-être que le fait que fii cas bi bari na fi comparé au Sénégal mais mieux vaut prévenir parce que man li may joxe conseil mooy ku ci nekk rek conscient que ni lii feebar la du film du dara c'est réel ça existe nit ñi def action amul ruus sama mbokk fi mu nekk dañu nekk rek boo xam ne lii kenn xamul fu mu jëm ku nekk na nga toog sa kër le plus possible nga mën jël distance si nécessaire entre telle personne et telle personne je sais que Sénégal am na couvre-feu peut-être que ça aide mais des na nit ñi di def attention jël seen ay distance même fi da ngay dugg si supermarché yi amoo droit dugg plus que 4 personnes ngay def sa ay rangée épicerie amoo sax droit def ligne di ñëwaat tu suis les lignes 2 personnes à la fois 2 mètres de distance c'est tout ñëpp a ngi def lu ñu mën parce que peut-être comme li ma ko waxee sànq cas yi bari na fi moo tax nit ñi gën a tiit gën a def attention mais sénégalais yi bu ñu defee attention léegi di jël gouvernement bi digle ñu di ko def je pense que mën na am que ni ko nit ñi xaatee maladie bi du fa yegg parce que man su may xool nouvelle yi fii li ñuy wax ci Afrique ça me fait peur parce que dañ naan li may dégg souvent dañ naan comme virus bi en Afrique c'est comme une bombe à retardement parce que ñoom ils ont l'impression que ñun waa Sénégal li ñuy joxe de nombre de cas peut-être que c'est des nombres fictifs qui sont pas assez regardés où il y a pas assez de dépistage où il y a pas assez de cas yoo xam ne la ñu répertorié ni koy waxee ci testé leen mais c'est ça conseil bi may joxe daal moo ne ñi def attention jël distance su defee ça moo dana loo def si biti toogal sa kër soo ñëwee tu prends le temps tu te désinfectes raxas sa ay loxo comme ni ñu koy wax comme tout ñëpp rek boo génnee si biti bu laal sa kanam tu fais attention def ay distance entre nit ñi je pense que buñ ko continuer nii ak ni gouvernement bi jëlee yëf yi au sérieux je pense que ça peut bien aller pour le Sénégal mais de li ñuy dégg bitim réew ça nous fait peur pour suñu Sénégal muy Afrique au complet. très bien jërëjëf Aïssatou Ngom ñu ngi lay gërëm di la sant ñu doon jokkoo ak moom fële ca Canada professeur je pense que lii Aïssatou wax am na lu yu bari yoo xam ne yu si mën a jukki ci ay doxalin bokk na ci demlante bi kersa gi ak yeneen yoo xam ni xëy na mën nañ ko bàyyeendi rek te xam ni dañuy faju ñun ñëpp a feebar dañuy faju ñun ñëpp a feebar dañ jàpp ne Sénégal yëpp coronavirus ñu faju dañ jàppee ko doon te moom dafa am chance am benn expérience gis nga moo ko mën a permettre mu def tollale bi parce que mu ngi lay won ne fële gars yi dañ jël affaire bi au sérieux maanaam dañ ko jox dayoo bi mu am te mu mel ni buy jokkoo ak waa këram wax na ko wala ay jegeñaaleem day mel ni daal ba léegi am na ñoo xam ne gëmuñu sax ne mbir mi toll na noonu kon wax dëgg yàlla loolu am na solo dugam bi Aïssatou ñu dolli ñaax askan wi te xam ne encore une fois bu fekkee ni ñu koy waxee rek mondialisation ci wàllu
koom dafa xaw a sooxe échec la. Oui. waaye mondialisation par le coronavirus moom c'est une réalité. Oui. waaw loolu moom nañ ko nangu. lëmbe na àdduna mu ngi fii suñu biir. nañu ànd takk ndigg xeex ko. mu et puis daldi fi jóge. professeur ñu baalante seetante bi ñu baalante. waaw déet mu ngeen nee naa ku ma woon ne ma dama lay seet ñu la jéggal nañ la nañ ko baalante. jarul ngay seeti kenn. xëy na nag ñun suñu dundin. man mënumaa bokk ak yow benn bâtiment te doo ubbi bunt bi dugg sama kër ne ma salaamaaleykum wala teg sa loxo ci bunt bi mën ta ñàkk waaye ku nekk na teg ab siwo na teg ab saabu nga xam ne ku ne salaamaaleykum moom ci boppam bu mu xaar ñu wax ko na njëkk a laal foofu boo pare waaw boo jógee ca mbedd ma itam boo yegg si bu xale yi di la law gatan amal réflexe ne leen taxaw leen may ma nga summi yére yi désinfecté leen raxas say loxo soog a bokk def naa loolu bu ñu ko jëlee ci ay matuwaay dañu gën a dimbale te li ay satu wax daf ñu war a gën a ñun dooleel parce que ñee ñooñu ëpp doole te nee na foofu nit ñi dañ koo respecté kenn du jege kenn kenn du dem seeti kenn du laalee kenn kon nag ñun loolu wax dëgg yàlla ñoo ci war a jiitu ñëpp parce que suñu koom demeewul noonu ay néew ju doole la très bien leneen li ma si jukki également professeur mooy ne dafa mel ni ni mu waxee ak ñoom ni ñuy doxale foofu loolu nguur mënu si dara parce que nguur gi alkaati yi mënuñoo nekk fépp sax wax nga boutique yi est-ce que alkaati yi mënuñoo taxaw si boutique bu ne pour respecter loolu nit ñi waaw distance yi mënu ne déet ku nekk yaay nekk sa alkaati bopp waaye nag loolu xalifa bu ñëwee boo taxaw ci tuuti gis nga rien n'empêche maanaam amul dara loo xam ne mën naa tere ñi nga xam ne mooy waa service du commerce ñu lëkkaloo waa service d'hygiène exiger quand même li ma la wax nii maanaam buntu boutique bu nekk bu yeboo sax ñu teg la ab daan buntu boutique bu nekk nañu exiger loolu war naa mën a nekk xam nga loolu benn affaire la waaw benn affaire la mais li ci benn affaire bi mooy benn affaire bi nangul naa la ko waaw benn affaire bi mooy que am na loo xam ne moom ci ñun la maanaam suñu discipline bopp la suñu yaru bopp moom mooy war tax ñu mën ko def ñàkk a wormalante bi ñuy ñàkk a wormalante maanaam cër bi ñu ñàkk a joxante suñu bopp moom mooy waral yenn yi dëgg la xalifa boo duggee ba léegi ci mbedd mi booy xool nit ñi ba léegi xëy na ci seen xel xam nañ ne am na ñu ngi koy dégg ci télé ak rajo yeeg yéenekaay yi waaye ñoom ca ni ñuy dundee dafa mel ni ba léegi dara nekku fi maanaam di nga gis fukki nit ñu dajaloo tàncaloo nekk benn place te ba léegi dañu koy tere xam nga professeur waaw ba da ngay juddu màgg di dem ay dëj di dem ay dëj di jaale ji ba benn bés ñu jaale si la waaw ñu jaale si la waaye léegi lan moo tax léegi mënuñoo gëm ne néew yi ñoo dégg tugal waaw mënut a am ci réew mi waa xam nga culture boo fort ci nit culture boo xaw a diis franchement waaw moo tax révolution comportementale lay doon te révolution nag xalifa ça met du temps waaye nag en temps de crise nii situation yi ñu nekk réflexe bi dafa war a installé wu quand même mais c'est vrai que culturellement am na ay attitudes yoo xam ne du gaaw a mën a chamboulé wu totalement xalifa parce que nekkin la boo xam ne c'est sur des siècles et des siècles kon mu gaaw coppeeku rek day jafe waaye nag lu mel ni mbas bu yegsee war dëgg yàlla war tooxaat sax ñu lay yedd parce que bu léegi am na ñuy wax ay waxu anniversaire bu léegi da ngay dégg ñu naan la damay dem tudd ba léegi ñu naan la damay dem bërëb sàngam yow da ngay yéemu boo déggee ci suba rek dama baal bu fekkee da cee gis boppam boo déggee ne diw dafa am tudd mu ne mais lan mooy tudd fi mu toll ni tudd jeex na tudd jeex na nañu rendi xarma ñu ñëw tudd kenn nit ñëw toog ñu jox ko tur imam ba mu jeex fa la yem jarul seet si jarul salaamaaleykum parce que foofu la ñu toll kon nag ñun suñu comportement il faut que mu adapté wu à un comportement de crise mais damal la doomi aadama moo xaw a doy waar rek et corona révèle également que yu bari ay futilité la en réalité waaw mën na ñàkk yu bari mën na ñàkk mais encore une fois culture xalif mooy tax donte futilité la mais dafa bokk ñu culture jar naa jaay sa bakken waa de dama lay woon ni mu diisee ci nit ak jeexital ba muy def ci nit ba tax il faut que mu jafe ci nit ki mu fipp waaye nag dama ne en situation bu mel nii mbas nekk fi law wax dëgg yàlla waroo xaar man loolu du ma ko nangu parce que yaa ne nit waaw boo ne nit ne waaw mais xam nga nitee tax ñu ne nit waaw mais faaw ñu nite waaw mais xalif mais xam nga foog nit moom liñ naan doon nitee ko gën waaye nag nit ki la mu namp maanaam ci aada ci cosaan ci nekkinam dafay dem boo maanaam ni ñu koy waxee ci nasaraan da koy déterminer maanaam dina ko jëfloo sax te du yëg ne moom moo koy jëfloo donc mais li ñu laaj mooy fi mu nekk nii yooyu nga xam ne aada woon nañ ko maanaam dem toog ba mu yàgg ne diw de gëj naa ko gis ne meeku ko dem ne diw de am na ngénte mënu ma faa ñàkk a yegg diw feebar na mënu ma faa ñàkk a yegg yooyu moom bu ñëwoon ñu dakkal ko ndaxte fi mu toll nii lii dafa laaj coppi ci li nga xam ne noonu la ñuy doxale ñun ñëpp ñu war a jàpp ne kon ñun ñëpp ñoo am coronavirus en réalité parce que moo gën a coronavirus bi comme mu ngi Sénégal nañ jàpp ne ñun ñëpp ñoo ko am man am naa ko professeur keneen ak keneen yéen ñëpp am ngeen ko ku si nekk rek nga jàpp ne waroo kaa wàll sa morom ndax yàlla bëggul kuy lore te waroo lor sa morom yàlla bëggul sax jëmm juy lor boppam kon ñu ànd ak ñenn ci sénégalais yi ni ñu ko baaxoo anam yi ñuy dundee couvre-feu bi tàmbali 20h ba 6h du matin.
En ces moments de couvre-feu, ni ma koy dundee rek Baye Cheikh mooy comme doit le faire toute personne responsable rester chez moi c'est ce que je fais le jour je ne sors pas su fekkee ne amul dara lu may defi ci mbedd mi lu urgent je préfère rester à la maison partager du temps ensemble avec mes petits frères aussi des fois ma créer des jeux yoo xamante ni dinaa mën a occuper wu ak ñoom histoire de les retenir à la maison pour que ñoom aussi bu ñu génn ci mbedd mi di taxawaalu ji le soir vu que je suis étudiant je préfère se retrouver avec ma machine mes cahiers et continuer mes recherches et période de couvre-feu bi daal ba Cheikh man en tant qu'étudiant noonu laa koy dundee ci sama biir kër. asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum yéen téléspectateurs ITV vidéo bi ñu ngi koy def di àndandoo pour xeex coronavirus aussi di wax ci wàllum couvre-feu bi nan lañ koy dundee man en tant que étudiante ni may dundee couvre-feu bi mooy maa ngi toog suñu kër suñu cours yi ñu ngi koy def en ligne ngal la yéen tamit ñi nekk ci yeneen secteur lu ci mel ne wàllum commerce wala lu mu mën ci doon yéen tamit jéem leen ngeen def lu ñu mel ngeen toog seen kër yi bu ngeen mënee def suñu réserve alimentaire wala lépp lu ngeen soxla loo xam ne ñu ci biti ngeen soxla ko ngeen jéem koo jënd dugal ci biir ñeneen ñi nga xam ne nag du parce que du doole yamul du ñëpp a ko am ñi ngi ñaan état si jëm boppam mu génne xaalis bu bari def ko ci wàllum alimentation parce que moo ëpp importance parce que da ngay gis ñoo xam ne dañuy jaay bàyyi 1 heure ci la ñuy dem dem uti seeni ndugg wala yu demee noonu état mooy jënd lu baree bari distribuer ko yenn famille yi voilà et que aussi ñu moytu contact yi parce que bu ñu seetloo résultat yu yees yi ñu mujjee wax da ngay gis ne cas importé yi mi ñu wàññi mais cas communautaire yi mooy ëpp ak cas yi nga xam ne ay contact la ñuy doon donc ku génn ci jëm boppam du ñu def ay contact ba egg ci kii donc ñun ñëpp ñu ñoo war a rassembler wu toog suñu kër yi waaw bu ko defee noonu yaakaar naa ne dinañ ci gën a mën a xeexee feebar yi kilifa diine yi ñaan bu ko defee feebar bi jóge fi incha allah tamit autorité politique yi ñoom ñu jël seeni mesures de prévention yoo xam ne dinañ xeex te ñun sax waruñu leen ko bàyyee ñun ñëpp ñun ñoo war a am te ñun nit ñu ciy jàppee mooy que ne ñu toog suñu kër yi donc restons chez nous restons chez nous. waxtu wi ci la ñuy ubbi antenne bi ci 33 824 88 06 ngir ngeen wax seen xalaat ak li nga xam ne xëy na moom la ñu war a ñaaxante asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaleykum salaam ana fooy wootee. ana fooy wootee. waaw man maa ngi wootee Saint-Louis. tudd naka. waaw man maa ngi tudd Ali Sow. Ali Sow waaw Ali bismillah. Ali wàññil ma télé bi s'il vous plaît. ma wàññi télé bi waaw d'accord. ay mu jóg. waaw maa ngi rafetlu a baax ITV ni muy liggéeyee. jërëjëf. waaye man rafetlu ma télé bi de waaye ma télé bi waaye. ma wàññi waat. ok parce que sinon doo ma dégg bu baax parce que day am décalage. d'accord. ok bismillah. c'est bon. ana bébé bi. waaw bébé bi moom laay wax mu waaw bon di la rafetlu bu baax ITV li muy def. jërëjëf. presque lu tollook ñetti fan a ngi nii maa ngi insister pour mu mën a dugg. alhamdulilah ndax dafa am loo xam ne dama ko doon bëggoon laajte docteur mel ni professeur moo fa ne. oui. waaw rafetlu nañ bu baax a baax ci ni ngeen ñu yombalale antenne bi ñu mën a dugg. oui. waaw par rapport ak yeneen ci seen kii bi day xaw a métti quoi mais fii moom macha allah kontaan nañ ci bu baax. dëgg la yéen a ko moom seen yëfa. waaw man. lii dafa nekk loo xamante lu am solo la ci ñun. man yàlla dafa def man ci mun naa la wax ni bu ñu génn dëkk bi man liggéey bi ma yoroon dama doon génn dëkk bi. way mais léegi yàlla def na depuis bi ñu arrêté ba léegi génn ma dëkk bi maa ngi sama biir kër toog. yoroon na ay xale yoo xamante duñ doon jàngi alquran ñii di jàngi école mais yàlla def na ne bii école bi ñu tëjee école beeg léegi ñoo ngi xale yi jàngeetuñu alquran maa ngi ni sama biir kër toog. toujours damay jéem a joxe consigne su ma génnee bu ma ñëwee li may wax sama doom yi maa ngi jéem a yedd ci lu par rapport nag yàlla def na ni seen télé bi du ci ëpp laay seetaan di ci gis ni ngeen di joxe consigne yi macha allah. jërëjëf.
mais benn problème moo ma xaw a jaaxal. man nag naa laajte loolu. aywa bu fekkente ne nii mënuñu see tontu rek ñu jotali ko docteur yi bu subaa ñu indi la tontu gi. waaw parce que li ñuy faral di wax naan nii ak signe yi lay ñëw si nit ki man yàlla def liggéey bi ma toogee liggéey ma boobu ba léegi. signe yi ñuy faral di wax nii am na si nit. oui. waaw nii lay demee man fan yi li ma toogul liggéey yëpp man dama koy sentir sama bopp. comme lan damay tiit sax. looy sentir. maanaam léeg-léeg comme li ñuy wax saa yooyu wala léeg-léeg bopp bu. may jàpp tey suba mu bàyyi ma yaram juy métti daal ma suba mu bàyyi ma donc loolu yëpp. mu may daal damay xaw a tiit psychologiquement moom carrément man def ma. waaw Sow man loolu li ma la si mën a wax xamaa mën a doon psychosomatique mais li si am solo Sow. waaw mooy li nga def nii lu baax la. parce que c'est vrai que bu doon yow sa activité da ngay yëngu di toog. ku nekk xam na ni aw yaram mën naa fayu. boo jekkee rek dëju. waaye li am solo te nga war ko def mooy da ngay oote 15-15. boo ootee 15-15 ñoom daañu ñëw. xool la ba xam ndax leneen la bu dee leneen parce que signes yi docteur bi wax na ko démb fii put guy mitti yàgg na fi te corona nekku fi. bopp buy mitti yàgg na fi corona nekku fi yaram wu tàng yàgg na fi corona nekku fi. waaye comme dañu nekk si jamonoy corona. képp ku ko yëg ngay sëqat wala yu demee noonu. bu la xawee jaaxal ooteel 15-15 ñoom ñu ñëw bul dem de yow yaay oote ñoom ñu ñëw daal di xool bu fekkente ne ni am na lu ñu war a def si yow ñu def ko si yow. bu amul lu ñu war a def si yow ñu dalal sam xel. mais dès à présent comme wax nga ko léegi rek. fexeel bébé sorey la madame sorey la ñëpp sorey la nga beru rek ba oo leen bu soyee suñu borom. te bu si am benn njaaxare nag parce que loolu démarche rek la. waaw loolu nag maa ngi koy rafetlu bu baax mais. du gis nga ki fi jóge léegi. Mouhamadou Sarr. si seetaan naa ko waaw kay Mouhamadou Sarr li mu def royukaay la ndax moom dafa oote ne dem leen seen kër maam ba mu leer si ma bopp. dem nañ seen kër maam leer na si boppam mu ngi nii ne cocc wér na. ci kàttanu borom bi loolu déglu naa bu baax waaye man soo fii Ndar gi laa nekk dama doon voyager. Ndar am na Ndar sami ngi foofu ca Ndar sami mu nga fa boo ootee 15-15 yu ñëw. xam naa sami ngi fi. waaw. effectivement li nga wax am na maa ne xam naa bu doon wàlle moom leer na ma ni wàll naa sama jaww bu doon loolu la moo am nekk si man xam naa ni wàll naa so ndax depuis presque 15 jours 20 jours maa ngi. kon kay comme jiixi jaaxa am na rek hôtel rek Sow. waaw léegi nag sama problème. xam nga mooy lan. li may gis ci réseaux sociaux yi. waaw. ak ni nga xam ne noonu lay gars yi di ñëwee sama kër xam nga waa ji mu ngi wax sànq affaire beddante genre yooyu. waaw. léegi ñu weex yooyu ñuy am. bu ñu ñëwee taxaw sama buntu kër tey naan voilà Ali Sow de dafa mel ni feebar bi dafa nekk ci këram man def tey jii sama koñ bi kenn du jaar sama koñ loolu moom li ma leer la. waaw Ali ma ni bakken bi moo gën a foor loolu. waaw ma ne gàcce xol boobu moo may jàpp. waaye loolu lu gàccee bu ma dalee tey ay am nii tey loolu moo tax ma tëju génn kër gi sax defuma ko. uyul professeur. séeréer bi nee na xanaa am pël nga taxaw fi di wax ay gàcce 100% sax. 100% moo tax ngay waxee ni ngay waxee. gis nga Sow. waaw Sow bu fekkente ni bëgg nga continuer di naan am njar. waaw waaw. ooteel bul faale loolu ndax ku la beddi ku la boddi bu xëyee doxi soxlaam. dëgg la. toppatool sa bopp toppatoo sa jaboot. dëgg la ndax bu boobaa bu si dara xewee marital yi sa njabootay perte ñooñu seen yoon nekku si. dëgg la d'accord. bon vraiment loolu rek moom laa ci amoon souci mais yàlla def nañ tey professeur moo fa nekk moo taxoon fan yëpp maa ngi insisté dugg laajte donc. waaw heureusement que am nañ sa réponse tey. mais incha allah dinaa mais professeur docteur la de Ali. professeur docteur la dalul faj yaram rek mais dina faj xel. damay bañ yow ci sa xel nga feebarloo sa bopp te feebaroo. waaw kay. waaw loolu mooy problème bi nag. waaw loolay problème bi loolu ngay bañ nag bul feebarloo sa bopp te feebaroo. jërëjëf feebar kenn du ko dimbale amul sikki sàkk amul lam-laamee 15-15 ñu ñëw xool amoo temps nekk fii naan est-ce que. jeex na. jàppal ni dara jotu la ba docteur wax la ne am na la jot. lépp mat na prof man du ma dugg seen diggante séeréer ya pël yi. non moom bu feebaree nag yee ko koy wàll nag yi mooy problème. oui allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. ana fay wootee noo tudd sëñ bi ginnaaw bu ñu la nuyoo. dalal la maa ngi wootee Thiaroye. Thiaroye noo tudd. Ahmed laa tudd Ahmed. Ahmed yaa ngi géej wala gaar. gaar. waaw kay Ahmed ñu ngi laa déglu. waaw maa ngi leen di ziar bu ñu delloo ziar bu baax. daanaka naqaree ngeen a jot trop sax. xanaa xam nga yëfi Sénégal la rek Sénégal yëpp ak yittewoo.
dëgg la macha maa allah ngi nii sama professeur boobu Songe Diouf. walaay prof lay fay baax soo sëriñ. waaw moom daanaka gars yi ñu ngi te toogaayam foofu noonu dañ koy namm trop. ala kulli haal prof kay xam Sénégal naa na yàlla mën may nañ na dëgg ko la expérience quoi. amin waaw bëgg a wax tuuti rek ci cas bi nga xamante ni mooy coronavirus bi. ndax doon na loo xamante ni ku ci nekk am nga daal noo koy jàngatee. way boo gisee tamit par rapport ak situation bi. man dama gis na ci côté sensibilisation bi laay gën a mën a waxaat. ndax fi mu toll nii ku ci nekk war ngaa nekk sa médecin. way bu ñu xaar à chaque fois médecin yi di ñëw mais ku ci nekk fi mu toll nii war ngaa sàmm sa bopp par rapport ak situation bi. ndax jàpp naa ni nekk par rapport ak li ñuy dégg li ñuy gis. kon daanaka ku ci nekk war ngaa mun a fagaru gën a xoolaat sa toogaay ak sa taxawaay. ci par rapport ak ni mu demee. très bien. mais damay jàpp ni sensibilisation bi dafa des lu bëree bëri. ndax da ngay génn da nga naan nit yi sax est-ce que ñoom am nañ expérience ci feebar bi. ndax ci oto yi. da ngay gis ni li ñuy tere da nga koy gis à chaque fois day am da ngay bu fees nga gis ni tere ko dugg sax mais day dugg par force. xam nga nag nga baal ma mais professeur dama yaakaar ne li Ahmed wax loolu mooy gàcce tigi. dëgg la gàcce tigi mooy nga génn si penc mi. fekk lu ñëpp di tere ngir njariñu penc mi. nga ne da nga koy def ana foo ko teg. tegoo ko fa loolu mooy gàcce nag gis nga li soo doon wax léegi dem faju ji du gàcce waaye gàcce gi mooy li say nawle loolu boo ko defee sax kenn du la nawloo loolu jekkul wax nga dëgg Ahmed jërëjëf asalaamaaleykum. oui allo. allo salaamaaleykum. oui waaleykum salaam. ana fooy wooteeg noo tudd. Dakar fii maa ngi wax fii Dakar. comment. Mamadou Ba. Mamadou Ka. Ba. Mamadou Ba ana fooy wootee. waaye Kër Massar. Kër Massar bismillah ñu ngi lay déglu. waaye ñu ngi ci plateau bi. jërëjëf. bon ñu ngi rafetlu émission bi am na solo. xam naa nag li mbokk mi génn léegi wax moom xaw na doy waat tuuti bu fekkee ne daal yëg nga dara sa yaram. bon li gën a wóor daal mooy nga wootee. tigi. seet la. su fekkee yàlla dogal na li ngay ragal moo am. li teel la yóbbu faj la. tigi ndax teel a yëglu bi dafa am solo. teel a yëglu bi dafa am solo parce que souvent da ngay gis ñiy ragal benn affaire naan kon bi ma dëkk wala kersa nangam. beneen xewee waliyaasu billah tamit day xaw a doy waar. absolument. fagaru daal moo gën faju. dëgg la jërëjëf. waaw tey nit ki daal bu yëgee loo xamante ni daal. maa di professeur wax tamit am na solo. parce que souvent nga gis koo xamante ni daf koy def ci xelam tamit. oui. yeeg médecin yi waxuñ la feebar nga daal jàpp na. oui suñ ne la feebar nga nanga dem faju ji quoi. jërëjëf ñu ngi lay sant di la baax di la sant ba kon professeur wax jàng noonu. foog naa ne li ëpp solo. waaleykum salaam waaleykum salaam wa rahmatullah. Xalifa ñoo ngi siyaar. ñu ngi delloo ziar bu baax ana fooy wooteeg noo tudd. Basirou Diom Mbawar Sicap Mbao. Sicap Mbao Basirou ñu ngi lay déglu. ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu professeur. jërëjëf Basirou. di rafetlu bu baax waxtaan bi ak ni ngeen koy articuler wax dëgg yàlla am na solo la. jërëjëf. donc xanaa di doggi rek fi nga xamante ni moom ngeen daanale ci wàllum sensibilisation bi. ak nit ñi gën a xam. te xam ne aussi tamit la guerre vient de commencer. parce que jamono ji yëpp ñu ngi doon gis cas yi ñu doon am ay cas contact la wala cas importé. yooyu mënees na ko càmbar ba xam nan lañ koy gérer mais bu ñu xasee wax cas communautaire rek tey ñetti fan yëpp ñu ngi tegle di ko am. kon comme ni nga ko waxee sànq rek ku nekk na jàpp ne mën naa doxaale ak virus bi. léegi nag man li ma bëggoon mooy ñaax rek autorité sénégalaise muy gouvernement du Sénégal. ñu jéem a xool nan la ñuy def ba def ay études de symptômes sains yi ñi nga xamante ni ñu ngi doxaale virus bi te xamuñu ko. maanaam ñu ngi dox te amul dara lu leen metti parce que ñooñu ñoom ñoo ko indi parce que yaa xam naa ne man sénégalais. mature na te it bonul bon boo xamante ni dina xam ne moom mii kat am na symptôme ñi ngeen di wax di ko publicité chaque jour. di dox ak moom ci mbedd bi mais da cee am ñoo xamante ni du feeñ seen yaram ñuy toog di lekk di def lépp mais du feeñ a bugg. ñooñu fu ñu dem rek dañ ko fay bàyyi. kon loolu na ci gouvernement yoo xamante ni yu fiable la. ma leen wax aussi tamit ne leen IRFF bu professeur boobu nee na mën na def 12000 tests par jour. mais nañ jéem a def sax au moins 2000 wala 3000 dem ci ay tests massifs. waaw ñu yokk kii test yi. yokku test yi. parce que bu ñu xasee am ay cas communautaire
tant que defuñu ay test massif pour ñu atteindre pic épidémique bi dina doon lu jafe la. jërëjëf parce que ñu ngi doon wax naan mois d'avril bi normalement fii ak le 14 dinañ ko atteindre mais instant yi kenn xamul parce que am na yoo xamante ni ñu ngi ak virus bi. di dox kon pour atteindre épidémique bi faaw ñu dem côté test yoo xamante ni massif lay doon ñu ngi lay jaajëfal. ok jërëjëf ñuy espérer rek professeur que effort yi ñu def boobu ba tey malgré tout effort yi ñu def boobu ba tey porter ses fruits. ba pic bi ñu doon ragal duñ ko am. waaw yàlla mën na ci def saafara. mais liñ naan yàlla béy sa tool. tigi nañu gën a takkaayu gën a góorgóorlu. waaw gën a respecté yi nga xam ne mooy mesures yi ñu teg. très bien ñu jëlaat keneen asalaamaaleykum. allo. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ana fooy wootee noo tudd. maa ngi wootee Ngaparou. Ngaparou Samone. Ngaparou Mbour waaw Samone waaw. waaw ana noo tudd. man dama amoon quelques contributions yi ma doon ci donc gën a ñaaxaat sénégalais yi. lii du fo. du fo de. te feebar la. te aussi du gàcce suñu mën ci dalit du gàcce donc doomu aadama yi ñu bàyyi ci xel. am looy yëg sa yaram. saa ñu def seen xel ni feebar la ba ñu feebaral seen bopp te feebaruñu. mais ku ci am loo xamante ni nga yëg sa yaram. mu tombe wax. oui. donc li nga war a def mooy nga woote. beneen bi aussi doomu aadama yi ñu toog seen kër. ñu war a toog seen kër man j'ai remarqué que ni nit ñi dañuy seen kër yi. oui. waaw man tey sama kër ci bunt bi am ndox rek lépp ci biir soo duggee rek mais nit ñi jëm respecté da ngay gis nit ñi ñëw ko la ba bëgg dugg sa biir saal dugg kii mais liy feebar leen nit ñi doomu aadama yi dañoo war a toog seen kër loolu dong mooy saafara feebar bi. oui ñu ajandi seetante bi ak nemmeeku bi ñu ajandi ko donc jàmm ak salaam neex na lool seeti nit ñi nañ ko ajandi rek. ñu muñ benn 1 mois 2 mois moo gën ñu nar mu 8 mois wala mu koy weesu. wallaay dëgg la jërëjëf. voilà donc man loolu laa gis daal loolu laa gis. jërëjëf beneen bi nag aussi. j'ai remarqué que nit ñi wax def nañu bàyyi gouvernement bi mu liggéey li muy liggéey ñu bàyyi ci ni kenn ku ci nekk mu def rôlam. tigi xaalis bi nañ ko dugal fii xaalis bi ñun li ñu intéressé mooy. jàngoro bi mu jóge ci ñun ab xaalis sax da nga koy tal xaalis moom da nga koy tal ak dund da nga koy tal. voilà da nga koy tal donc nañu saafara jàngoro bii naka lañ koy. kenn man sama Sénégal yëpp dañoo feebar man kese maa wër. Sénégal beneen côté bi aussi ma jàpp ci Sénégal yëpp dañoo wër man kese maa feebar. oui. xaw ma ndax comprendre nga fi. walaay. voilà donc pour un premier temps damay jàpp ni man dama wër donc moom mooy jàpp ñeneen ñi dañoo feebar beneen côté bi man damay jàpp ni man dama feebar. donc man ñeneen ñi très bien. kenn ku ci nekk jàpp ni kenn ku ci nekk jàpp man maa war a mën a aar sama morom mi doomu aadama bi. oui waxuma jullit bi waxuma ci mais morom mi doomu aadama bi avant tout. mooy li ma wax sànq rek jërëjëf ñu ngi lay gërëm di la sant nga ñuul ñu waa dëkk ba professeur kon ku nekk na nga jàpp ne yow yaa feebar. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi leen di ziar. ñu ngi delloo ziar bu baax. ana fooy wooteeg noo tudd. maa ngi tudd Elimane Kane maa ngi woote Liberté 6 extension. Elimane bismillah ñu ngi lay déglu. ziar naa la namm nañu leen. ñoo leen raw Elimane. nuyul ma professeur bi bu baax. prof nga laa dégg. ma xaw ma ndax dinaa bokk ci actualité bi mais man li ma bëggoon wax. mooy que déjà changement de comportement bi war na am njëriñ. oui. parce que bu ñu bàyyi woon nit ñi di soobu di ñi di nekk. dina am problème. oui. mais actuellement nii comme que nit ñi taxaw nañu seen kër toog nañu seen kër. yaakaar naa ne dina am effet. on espère. nag il faut que autorités yi tamit mun ko xayma. bu ñu demee ba ci kanam. ñu xalaat tuuti jàkk yi. oui. parce que am na loo xamante ne suñu moomeel la. wala waaye yàlla moo jiitu ci lépp. tigi. tey jii nii loolu manqué en tant que jullit. ku doon dem ci jàkk ku doon dem ci juma. di julli di ñaan yàlla. boo toogee. dina am lu wàññeeku ci yow bu baax. ah déet waaye tamit booy seet. waaw booy seet de xam nga yàlla jiitu si lépp dëgg la waaye booy seet wér-gu-yaram moo jiitu. parce que boobu wér-gu-yaram doo mën a dem jàkka ja. waaw boo gisee ma wax loolu rek am na suñu benn borom xam-xam temps yi. tey jii sax laa jot vidéo am. ñu mbokk lool mu ngi tudd Mamadou Lamine Kane Mamadou Lamine Chérif. nekk ku baax xam diine. oui. mu ne ñu problème bi
c'est vrai wax nañu waxu set la. mais bu nekkoon set rek tey feebar bi du dal tubaab bi. maanaam wax na dëgg. parce que tubaab boo ko gisee ñemewul microbe. set rek la bëgg. te ma la day ëppee. oui. tey jii nii boo xoolee ci ñun fii. waxuma la setuñu de. mais di nga dem ay bërëb. nga gis toilette bu ubbeeku. nekk ci wetu waañ. nga gis loo xamante ne environnement bu xaw a doy waar. mais loolu yëpp dund la. mais kooku xolam bu setee. c'est-à-dire mu nekk jaamu yàlla dëgg-dëgg. di jublu ci yàlla. ñaan yàlla xëy na côté boobu la ñu waxee. mën naa mu wàññi lu bari. waaye ñaan gi mën nañu caa def si kër yi. waaw man de su ma sañoon. gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam uy ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne. boo déggee jàngoro si bërëb sàngam. boo doon waaj bay dem yebbil. yebbil. waaw loolu ñëpp wax nañ ko defe naa ni bokk na si li njàngale yi gën a fës si ñu wax si jamono ji kon léegi. dem jàkka ja c'est très bien. dem jumaa ja c'est très bien dem église c'est très bien synagogue c'est très bien waaye boo amul wér-gu-yaram doo fa dem te ginnaaw suñu wér-gu-yaram jamono ji mooy ñu dal ba jàngoro ju jóge fii ñu soog a mën a dajaloowaat te ñoo xaar rek ndax ñu mën a jaamu yàlla ay junni at moo gën jaamu ko yàlla ñaari weer de ñëpp na sax xam nga yéen ñii di animé seetlu naa leen yéen vous êtes des hommes réfléchis bon on essaie analyse pertinente vous faites des analyses pertinentes oui da ngeen di analyser lu am lu méngoo ak jamono lu monde bi di doxe tey jii nii virus bi mu ngi xam nga virus bi tey bu jóge woon Afrique tey waa Afrique tey pays bu mu jóge woon ñaanuma ko yàlla bu jóge woon Sénégal tey du nekk Sénégal waa bi du ñu bàyyee nii oui léegi nag lu am yàlla indi na ko ba pare ñun ñëpp ko bokk ak tubaab yi actuellement nii nangu nañ ko waaye il faut nag ñuy fàttaliku tamit am nañu lu ñu gëm dëgg la gëm-gëm boobu dafa am solo bu ñu demee ba mu yàgg dama ne. couvre-feu bi baax na trop prolongé nañ ko 30 jours. mais bu ñu demee ba mu yàgg. xel ne war nañu di xalaataat ubbiwaat jàkk yi ak jumaa yi loolu dafa am solo. waaw mooy li ma la wax xam nga jumaa yi dagguma la sax mais xam nga jumaa yaa jàkka yi. en soi tëjuñu leen tëjuñu jumaa yaa jàkka yi. parce que boo seetloo mais kenn mënu fa julli ça veut dire dañ ko tëj kenn mënu fa julli non kaay ma wax la pour mu leer. xam nga gënomaa gëm yàlla si li ma yaakaar gënomaa bëgg a dem jàkka waaye dew ma jàkka jamono ji waa déglu ma dañoo wax rek te yàlla tax man damay wax te yàlla tax bu fekkente ni jàngoro ji bu fekkente ne dafay bañ ab dajaloo képp ku woote ab dajaloo si jàkka waroo nga ak li yàlla wax mooy doomu aadama la yàlla gën a fonk ci lépp lu mu sàkk donc bés bu yàlla ne bés bu docteur yi ne bu kenn dajaloo nga dajale nit ñi sa biir jàkka ja foog naa ni alxuraan dina la yedd yàlla dina la yedd kër docteur dina la yedd àdduna yedd la xam nga buñ jël kii bi jiital ko après day xaw a doy waar daal mais ñaan gi moom bu mu dakk bu mu dakk ndax gis nga ma jox la exemple tey jii bu la yàlla nattoo nga am mbokk mu faatu ñu ne la jàngal ko ay lixlaas wala je vous salue Marie aajawul nga dem ba si bàmmeel ba tiim ka du dëgg du dëgg ndegam doomu aadama ay tolloo fi yónnee SMS ma sa digganteeg sa borom bi nga xam ni yàgg moo la gën a jege sa bu mu xol bu ñu affaire bi nelawal nañu xool rek li docteur wax ñu def ko bi li nga wax li am na solo trop mais man it dama bàyyi xel tuuti nga baal ma nga baal ma dama bàyyi xel tuuti ci shérif bi wax tey c'est-à-dire dafa ne tey jii nii dañoo toll ci jamono boo xamante ne demoon nañu ba ñuy daganal say góor entre góor ak góor. loolu ña mu concerne la loolu seen yëf yi boppaa kenn defu ko si réew mi day tilimal diine loolu nag il faut que ñu nangu de ñun tamit nekk ci diine loolu day tilimal diine. xam nga loolu diine nangu ko. jullit nangu ko loolu day tilimal. am na njiitu réew bi fi ñëwoon yàggul déglu ma rek njiitu réew mi fi ñëwoon yàggul lu ko jiitu Barack Obama ñëwoon na fi dégg nga li ko njiitu réew mi wax. dégg nga li si kër diine yi wax. yow moomu gis nga li nga si wax mooy li ma si wax moom la si ñëpp wax. du ku koy def ci Sénégal sa yoonu bopp la. waaye du loo xamante ne tey mën nañ kaa bàkke Sénégal nañu waxante dëgg rek. waaw non mondial au niveau mondial balaa la. dañoo ne balaa bi bu ñëw waaw on est d'accord. balaa bu ñëwee ci nit. da ngay xam lu tax mu ñëw. nit ñi nag dañoo war a dellu ci yàlla. wallaahu taala ahlam dellu si yàlla kenn waru faa jóg ba faa dellu.
nañu góorgóorlu rek. c'est-à-dire ñaan ñun nag Sénégal dañu fàtte yàlla am na. ah waaw yow xam nga ne mos am na y a des moments fii. il y a beaucoup de choses yoo xam ne peut-être que les gens n'osent pas dire ku nekk ak gëm-gëmam. uyul professeur uyul professeur sa mbokku séeréer bi ma ne kan la sant ñoom dañ foog ne yàlla alpulaar la ñoom loolu lañ yaakaar. waaw non yàlla du alpulaar yàlla ñëpp la. jërëjëf kan jërëjëf rafet na jërëjëf kan kon ñu dolli ñaan yi kan li mu wax dëgg la prof nañu dolli ñaan yi mais ñaan yi aajowul rek ñuy dem jàkka ja wala jumaa ja wala église ba parce que paga ngi nii ak koor gi si mbokki catholique yi ñu tëj seen i jàngu te ñu ngaa ñaan seen i kër di organiser wu te wàññiwu leen dara te kenn tëjul sax jàkk waaw du tëj bu ne tëj dafay doy ku tedd ka nekk Touba nee leen nodd leen waaye bu ngeen noddee ngeen julli ci seen i kër tigi kon ñaar ñetti nit buñ dajee ci jàkk julli loolu kenn terew loolu dara la ñuy bañ kay mooy fii mbooloo Masaalikul Jinaan daje Masaalikul Jinaan gi ñu dëkkal waaye fukk ak ñaar bu ngeen ko motee mën ngeen julli juma fukk ak ñaar bu ngeen ko motee mën ngeen julli juma ñu ngeen nodde te foofu yaatu na waaye bu fa nit ñi ñëw wàlli sa di julli ña fay liggéeyee waaw nañu fa kàbbar julli loolu kay alakuli xaal jàkk kenn mënu kaa tëj li ma la wax rek ñoom kan la sant ñoom foog nga ñu daal jeex na yàlla fuuta la wàcc alpulaar la asalaamaaleykum ñu jël prof kon suñu dernier téléspectateur waaleykum asalaam Xalifa maa ngi lay ziar ñu lay delloo ziar bu baax yaa ngi ci jàmm alhamdulilah ana noo tudd waaw bàyyi ma lef tur bi rek fooy oote HLM allez ñu ngi lay déglu waaw maa ngi lay sant yow bu baax di la gërëm jërëjëf xam nga lu tax parce que da ngay orienté nit ñi ci débat bi li ko tax a jóg quoi tigi maa ngi jéem rek te waaw te loolu moom dama lay ñaanal la jërëjëf yàlla may kattan ak xam-xam ak dal amin amin parce que sinon am na noo xam ne gaa yaa ngi koy waxee soo ànduloon ak dal rek dina jur leneen tigi parce que gis nga ki génn léegi boo xoolee sax dafa doon xaw a drapé bu baal ma nag quoi waaw bàyyi ka mbokkam séeréer mi tontu na ka waaw dañu wax suñu xalaat rek nañ xalaatam la wax parce que léegi xam nga ñëpp dañ bëgg a defar ñëpp dañ bëgg a defar voilà exact way Xalifa gis nga Sénégalais yi nañuy waxante dëgg quoi gis nga l'islam bii gis nga l'islam amul problème sariya amul problème ñun ñoo am problème tigi ñun ñoo am problème nañ nit ñi yëpp di coow naan ay tëj jàkka yi tëj jumaa yi dañuy sóob ñu ci bëri ñu ngi dem ak jumaa ak jàkka sax sur bu jàkk noddee duñ fa teg seen tànk ñu toog bañ tëj jumaa ak jàkka yi ndax lii te lii yàllaa ko santaane keneen kuy wax leneen waxaloo yàlla da ngay wax ndax sa bët mais waxaloo yàlla diine ji diine yërmande la du diine joo xam ne day ñëw poñe nit ñi di leen def loolu loo xamante ni dafa metti nañ waxante dëgg tigi dëgg la kenn lu mënu daa am na ñu ne ci diine ji ci biir l'islam kenn mënul leen see génne ba pare bëgg a teg nit ñi loo xamante ni yàlla tegul leen ko dëgg la il faut ñu waxante dëgg bu ñu naxante quoi kenn terewut ci kenn mu julli ku bëgg a jaamu yàlla dina jaamu yàlla tigi jaamu yàlla du te jàkk na defee wala ci jumaa ji rek lañ ko mën a defee lii benn diir la benn période la yàlla moo ko fi wàccee bu ko neexoon tey mu jëlee ko fi il faut que di la wérité nit ñi nañ xoole yu bokkul bëgg see diaboliser affaire bi bëgg a jël affaire bi yóbbu ko foo xamante ni yeggut fa Sénégal fii ba àdduna tukki kenn mënu fee tere nit ñi ñu jaamu yàlla tigi kenn du ko fi tëj ci luru conséquence yi demee nii te lii yàllaa ko santaane ñoom ñii di wax gënuñoo jàng nit ñi gënu leen dëgg la jërëjëf xante ku bëgg a jaamu yàlla mën ngaa jaamu yàlla dëgg la jërëjëf ñu ngi lay gërëm di la sant te sax booy xool sax gis nga yàlla moom alxuraanam ak diineem moo kaa sàmmal boppam yàlla bu doon diine doomu aadama mën na kaa nasaxal diine islam ji kon tey kenn waxatu ko yàlla mooy sàmmal boppam diineem ku nekk war a wàccoo ak li nga warloo sa diggante ak sa bopp sa diggante ak sa moroom sa diggante ak sa borom manute yàlla noonu la toll professeur kon waaw la ñu appaloon si waxtu jot na ñuy gërëm di la sant am mbégte lool jërëjëf Xalifa waa ji wax na la que ne namm nañu la dëgg la fii la donc alhamdulilahi rabil alamin daañu dellu siwaat ci yeneen i anam ci anam yi nga xamante ne nii noonu ngeen ko bëggee ngir njariñu Sénégal ndax amul lenn lu ñuy tellu dul l'intérêt général di leen gërëm di leen sant mbokk yi te niki ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen ci Coronanet ngir jeexal di gërëm Sidi Niang Mass Mboup ak Modou Diouf niki noonu Damiyul ba ci Cheikh Sall mi coordonné émission bi bu mu jàppandi
di la ñaanal panaanam jàmm te di leen dox daja rek ci kanam tuuti ak couvre-feu DJ Bouba dina ànd ak Baye Bara ak seen jigéen soxna Kumba Seck ngir gunge leen ci la des ci guddi gi ba tey ànd xeex coronavirus ñu fanaan jàmm. wala boog sama gént gi démb ñu def come on yes est-ce que li du ci jamono corona ngi faat démb 20 heures la tëri couvre-feu bi moo ma faat nelaw gent jëmu ji naaw asamaan ba suuf yeewu taal télé bi rek ñu tàgge Pape Diouf ci gént maa ngi gis ab wàlli wu buy dig la set naan rasulullah yeneen ñaanalal sa xeet jëlal suturaak ya rak tegi ni nga teg sa wet bu kenn génn nga ne mukk damay dem mooy dang di bet takk der bi loof sonn laata bët di set gént géeg ne teg nag bi yërëmul si ket gént réew mi ndool métti loolu ba ñii di ket am ñu dugg ci pale bi këccët askan wi weccet ci pet ci gént maa ngi gis leeru Maodo moo ngi teew Bamba ñu tiim di briller fépp comme bi déew fi kenn du xiif li maamu def na géej gi meew Baye Niass moo ñu xamal kun kon nag bëggal sa réew ci gént maa ngi gis requin bu jàpp cof warax mag mi toog ci gaal gi naan ma doom feebar bee ngi rax gis nga mbaal mu yaa baax na mais jàppul si pax na ñëpp jóg ñu faret sinon bakkan yee ngi si pax ci gént maa ngi gis leeru Maodo moo ngi teew Bamba ñu tiim di briller fépp comme bi déew fi kenn du xiif li maamu def na géej gi meew Baye Niass moo ñu xamal kun kon nag bëggal sa réew